ñëpp a ngi ci jàmm. naka taw feex yi jaaraama dañoo bëgg a ñëw rek ànd ak suñ mbokk suñu sëriñ bu baax bi suñ Xaadim Njaay ak sëñ Ben Bachir incha allah daa di leeral yi fi jotoon a xew ci jamono yii rek indi fi ay coow leeral li ci xam-xam wax rek après nag yi ci des ñu waaye koog mbokki taalibe yi ñoom moom ci barki borom ko soxna Sambane ziar naa la ana sëñ bu tedd bi nuyul ñu ko bu baax Fall ñu ngi ziar Seck ndaanaan bu ma la defee modérateur bu fi indi ay jafe-jafe kooku sëñ Xaadim salaamaaleykum. aleykum salaam. yaa ñu gën de yaa ñu gën de yaa ñu gën de. kon de àdduna tukki na léegi léegi ak maa juba maa ngi di lay ziar. ah yow de boo jubóo xaw ma ñu fuñ jëm. yàgg Ben Bachir yéen a ñu gën de. moom daal yàlla yàlla dooli sutura rek kon yéen mag maa Isa moom yéen a ñu gën. mag maa Isa yéen a ñu gën de. maa Isa mooy sëriñ bu mag bi de moom na yaa sonal maa ngi leen baax di ziar maa ngi leen di ziar maa ngi leen di ziar yéen a ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah mbokk ñu yi ngi ñu sant ngi leen bu di baax ziar. gars yi namm nañ la de ji ci suuf ak ñëpp namoon nañ ah. ma ne gars yi namoon nañ la de waa TikTok waa TikTok ah waa TikTok day dañoo baax rek man de fi amuma solo de taxuma am solo de. baadu yéen moom gannaaw yéen a ngi fi rek wax dëgg yàlla mata ngeen lépp rek. yéen moom li ay feeg yéen cuuj a ngi lañ fi rek xale day daan dal moom macha allah yàlla na yàlla gën a yokk gën a nangu. yàlla bu amiin yàlla waay nee na amiin dara. ndeysaan bu kaa dem ba ëllëg jàkkaaroog mu ne la nga doon jëf ci TikTok bi yëpp neen na. amiin yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal. amiin waay yàlla bu mu ko def habaan mansura. amiin waay amiin yàlla bu mu ko def ab pënd boo xam ne day jaar ci kaw rek jàll ca ndeysaan. ne leen ziar di ziar gaa yu baax yi. di amiin ziar waay gaa yi di ziar si jaww di ziar gaa yu baax yëpp. ana sama waa ji ana sama sëriñ bi siñ benn. waa kii saaga yi ma saaga ñaaw na di kan la noonu yi. ki bind góor is one xool mu ngi bind yàlla kenn la ba pare saaga ma yaay nii man de mënumaa fay waaye baal naa comme d'habitude rek li gars yi di wax comme d'habitude man de dama bàyyi saaga waaye konoon ma tafali ko sama lor bi. konoon ma sax ne dama ko koy bàyyi kullinaa yi am na ñu fi nekk ñoo kullinaa yi naka liggéey bi nag sëñ bi dama bàyyi saaga waaye konoon ma tafali ko sama lor bi de. waaw waaye day nit wala ma ko ma Isa mo ak ma zikar ma Isa. mais sëñ Xaadim gars yi gëstu ci wàllu français am na ay livres yu kii bind sëñ Mbaye Guèye si la yu am solo yéen surtout yéen ñiy bind ay mémoire ak ay doctorat bàyyi leen di jël xoole yii man Sénégal laa ko commandé fi mu ne nii démb la ñëw gis nga lii la ñeenti livre la amoon ah Père Mbaye Guèye si la. waaw erreur historien inexactitude bii nii rawaan mbay yenn erreur yi mu defoon ci téereem bi moom la doon corriger fii yu am solo di indi référence yi te moom day indi archive nationale di la ko dugalal macha allah macha allah. waaw njàngkatu tubaab yi góorgóorlu leen ci téere yi jënd ko macha ko jàng allah ndax ngeen xam yoon wi ni kii am na livre bu ma ci tàmbali sax ñeenti loolu livre am na solo de maanaam genre livre nasaraan ñi nga xam ne dañ koo bind ci nasaraan nga ko ixaara jànkat ndax ñëpp boo ko ñam na ñoo xam ne fi nii mënuñoo jàng ci lekk yaram. wallaahi gisoo bii la démb la ñëw bii laa njëkk a tàmbali moo ne silsila yooyu ma doon def doon naa ko topp de. ah gis nga bii maanaam li xew daaru mën naan bi sëñ bi jógee ci géej gi 1903 le séjour du Cheikh Ahmadou Bamba à daarul mën naan gis nga bu am solo la macha te allah livre yu bëriwul noonu ay 100 pages 150 200 pages bu bëree bëri 300 macha allah dégg nga macha allah loolu de neex na. ndax yéen jàngkat yi les anglophones gaa yoo xam ne ah daa am ay jàngkati ma ne tubaab yoo xam ne les francs boog les francophones boog laa bëgg a wax les francophones. waaw les aspirants en France les ñooñu francophones noonu gis nga ki ko préfacé nii Seydina Omar Ba moo préfacé bii
jàmbaar. macha allah. gone yii di jàng di bind mémoire daa bëri ay gone yoo xam ne dañ may bind naan ma ñoom dañuy def seen thèse mémoire ak yooyu dañoo bëgg ay source téere yaa ngi nii góorgóorlu leen ci te nangoo liir rek bañ a macha mel ni allah. man mel ni sëñ Xaadim Njaay. te bañ a te bañ a te it ñi def attention maanaam lépp lu ñuy bind rek nga xam ne bind moom wax dëgg yàlla fi mu mën a jàll moom téere moom daanaka bokkut ak wax daanaka bind moom moo gën a dangereux sax nekk di wax moom ndax bind day des li nga wax mën ngaa wax si yàgg mu dem ba nit ñi fàtte ko wala mu nekk loo xam ne waaye bind day des boo fekkee da ngaa bind dara wala nga bind ci benn mawdu boo waxumal day des waaye suñ ëllëg suñu borom dala koy laaj yaa bindoon nangam ak nangam ak nangam léegi nag yow booy bind booy bind ci ko mel ni Sëriñ Tuubaa xoolal leen dal borom taqrisul ashxaas rek 1994 ba tey jii munta am jàmm ndax la mu bind ci xalimaam. wallaahi soxna Fall ñu ngi lay ziar. 1994 gi mu bind téere ba tey jii munta am jàmm ndax li mu bind téereem kon nag képp koy bind moom bay boo nga def attention rek def ak lemtu bu baax ci li ngay bind. sëñ bi ana benn Bachir sëñ benn Bachir. benn ma ngi ci yoon wi ma ngi ñëw est-ce que duñ tàmbali kon xaar ma woo ko. waaw bisimilah léegi xam naa mën ngaa kii micro bi bu defee ñu tàmbali incha allah. léegi kon yéen mbokki taalibe yi maanaam li fi jotoon a masala moom nga xam ne moo fi jotoon a teew ci jamono yi ñu koy waxtaanee mooy loolu xew-xew boobu ñu tuumaaloon suñu yaay Aïcha ba alxuraan ñëw setal ko daal di soññ mbokk yi nga xam ne ñoo ca doon wax ba ne leen lawlaa iz sami'tumuuhu qultum maa yakunu lanaa an natakallama bi haazaa xam nga loolu dafa leer. waaw dafa am nag ay wax yu ci jugoon jëm ci ku tedd kooku di Seydina Ali masala mi rek la ñuy jug pour leeral ko ñu ànd ceeg sëñ Xaadim Njaay incha allah ak sëñ benn Basiir ma ngi ñëw ci kanam tuuti kon ngeen tàppate boog te partagé ngir ñi nga xamee ne amoon nañ ci ay lënt-lënt mu leer ci seen bopp ba ñëpp xam ne masala mi li moo ci am diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mu tedd moomu nga xam ne alxuraan a ko setal lu kenn mus sa gis kooka nag mbir mooma ña ca taxoon ñan lañ est-ce que ki nga xam ne mooy suñu sang bu tedd boobu Seydina Ali nga xam ne képp koo xam ne nii yaay ahlu bayt mooy sa wayjur maanaam ci moom nga cosaanoo képp kuy sëtu yonent bi moom mooy sa wayjur kooka ndax yonent bi da koo tegoon ngeen baal ma ay yar man baat bi sax dama koo mënta wax kon incha allah ñu ànd ceeg suñu Xaadim ñu tàppate bu ko defee suñu Xaadim bismillah nga tàmbali maa ngi après seen bën Basiir tamit moom it indi ay leeral yu am solo bismillah suñu Xaadim. macha allah jërëjëf bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan suñu borom mu defal leen tawfiq te defal ko ñëpp di jéggalu baax ci géej gi nga xam ne moom lañ géej ci penc bi xam naa leeral bii moom du leeral bu gudd du waxtaan waxtaan bu gudd la comme waxtaan yi ñu fi daan def ndax mbir mu existé wut la mbir mu existé wut loo xam ne dafa existé wut loolu daanaka doo ci taxaw di leer kon bu fekkoon ni bala mu mënoon doon waxtaan bu gudd di jël temps day fekkoon mu nekk mbir mu existé ñi doog lañ ba xam wir naag wirut waaye daa nekk loo xam ne daa existé wut waaye ñi fàttali rek ne li ñu taxoon sufiyanke yi li leen indi woon ci TikTok bii muy man ak ñama jiitu ña nga xam ne ñoo ma jiitu ci penc mi te ñama jiitu ñooñu bokk na ci Abdul Qadir bokk na ca te ñooñu jiitu man ak Ibra Faati mii bokk na ci sëñ Saliou Ferman bokk na ci sëñ Nuurullah bokk na ci sëñ Ma Isa bokk na ci sëñ Cheikhouna Niang Rachid bokk na ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ba ñun ñi ñëw ak ñi nga xam ne ñoo nar a ñëwaat jubluwaay bi benn jubluwaay la benn bit la ñu am benn yéene la ñu am benn mission bi leen la mooy kuréel yi nga xam ne dañoo jadd di xeex lislaam moo xam kuréel yi nga xam ne dañoo nekk ci biir lislaam di ko xeex ak kuréel yi nga xam ne dañoo nekk ci pit di ko xeex ñu jàmmaarloo ak ñoom kuréel ba ca gën a rëy ak ay activité nag te liggéey bi li ëpp ci moom la jëm te mooy ñii di askanoo ci daawa salafiyya ñii ay wahabiya yi nga xam ne dañoo ñëw ci TikTok bi jël TikTok bi jàppe ko ab bërëb boo xam ne dañ fay mën a jaare ngir tasaare seeni lënt yàq bopp ñenn ñi dugal ci seen bopp ay lënt ba ñu xëy di bàyyi seeni tarixa wala ñuy bàyyi seeni sëriñ wala gëmloo leen maanaam benn idéologie benn daawa dugal ci seen bopp ay masail yoo xam ne ay maanaam xeeti gëm-gëm yoo xam ne boo xooloon ci parce que ahlu sunna jamaa ñëpp wala boog ñi ëpp ci ahlu sunna dañ ko rejeté dañoo wuuteeg lu mel noona
waaye yemu ci loolu bu demee woon noonu rek day tax ne da nga naan waaw dañ ko def ci cadre xam-xam waaye ñëw di saaga ñu baax ñi nit ñu baax ñi ak di jéem a yàq seen image waxuma di yàq seen image waaye di ko jéem ak yeneen kuréel yi nga xam ne ñooy yeneen kuréel yi nga xam ne dañoo juyoog lislaam juyoog tasawuf mooy qur'aani yuuna yi ak yeneen kuréel yëpp loolu moo nekkoon jubluwaay bi waaye jubluwaay bi nekkutoon di dal ci kaw ay maanaam ab sufiyanka di dal ci moroomu sufiyanka déedéet loolu bu amee rek jàppal ni ab accident la xew-xew la boo xam ne dëgg la suñ borom bi azza wa jalla moo bindee doomi aadama ci jëmam alxilaaf d'accord nañ loolu suñ borom wax na ne wa kaana al insaanu akshara shay'in jadalan suñ borom waxaat jeneen laaya wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk jaam ñi duñ dañ ci wuute lu dul ña nga xam ña yërmande suñ borom tàbbi ci seen kaw maanaam daal laa bëgg wax ne jaam ñi daal duñ mës a dañ di wuute kon wuute daa bokk ci nettara doomi aadama waaye dafa am benn waykat buy wax ne walaysa kullu xilaafin jaa mu'tabaran illa xilaafun lahu xaddun min an-nazari kon bu fekkee dañoo ñëw ba jëmmi jamono am lu xew ci penc mi ci biir ëttub sufiyanke yi buñ xool loolu jéego bi ñu war a njëkk a def mooy xool lu ko waral xool la moo ko waral li ko waral mooy si kii jëlal suñu xaadimal Qur'an ak nga jël suñu Ben Bachir te nga taf thème bi quoi nga taf thème bi incha allah azza wa jal xam naa thème bi tey ñaari thème la thème bu njëkk bi mooy lii may waxtaane ñaari thème bi mooy li suñu Ben Bachir war a leeral léegi nag ñun dañoo gis ay lënt yoo xam ne ay mbir yoo xam ne ay mbir yu danger la yoo xam ne daa ñëw daal di juyoog la ñu taxoon a jóg ñun ñëpp te mooy xeex ñi nga xam ne dañuy xeex tasawuf ak ñi nga xam ne dañuy xeex jëmmi islam d'une manière générale kon kémid yaag ñay woote woo ak keddoog qur'aan yu yoona yaag féministe yaag ñëpp dañ ciy dugg kon sunu révolution bi sunu mission bi yemul rek ci ay wahabiya da nag wahabiya ñoo ci ëpp ak cër ndax ñoo ci ëpp ak wel-wel loolu lu jar a bàyyi xel la bi loolu amee nag buñ demee léegi comme li ma wax léegi sufiyanke yi ci seen biir daal di am ci sufiyanke yi ñoo xam dañoo indi ay lënt yooyu dañoo war a xool maanaam dañoo war a xool ci lan la jëm ak danger bi fan la toll ak lan la mën a yàq bu fekkee sufiyanke yi dafa am ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne dañoo indi ci penc mi lënt boo xam ne waxuma la sax nga xam ne da yoonu wahabi yi ñëw ci nga xam ne jëmmi tasawuf lay yàqal pas-pasu tasawuf lay daj jëmmi tasawuf ci jëmam lay yàqal loolu laa shakka ni jar nañu toogaat xool ndax suñu borom azza wa jalla daa bokk ci principe yi nga xam ne suñu borom moom la ràññeekle jullit ñi mooy dañuy def mushawara dañuy diisoo moo tax jotaay bi nañ bu kenn jàpp ne jotaay radd la jotaay tontante la ak jotaay defante déedéet abadan Ibra Faty ñëwul ci loolu ñu ñëwul ci loolu waaye jotaay leeral la bu ngeen fàttalikoo ay jamono ci ginnaaw polémique bi mel ni juddu woon la te mooy lan ay nit dañoo ñëw jël saxaabatu rasul nit ñi diglu leen ne leen liñ leen wax loo mooy ci kuréel yi nga xam ne dañoo juyoo ak tasawuf ba di ko xeex tàmbali ko ci wahabi yi ñi ci des foofu lañ leen séentu ñu bàyyi fa loola dem dugg ca saxaabatu rasul ridwanullahi tabaraka wa taala alayhim ajmain ña nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ni wadkur jamiahum bi xayri dikri wala takun fi ak lu mën a xew rek ak lu mën a xew ba fa problème yooyu noonu jugee polémique bu rëy daal di judd woon ci ëtt bi ba lu mel ne xew ci ba suñu borom azza wa jalla xëpp ci ndox mu sedd alhamdulilahi rabbil alamin ñun ñi taxawoon ci ànd ak ñi ci ànd taxaw ci xeex ci xar ci suñu tàggatu bay def ci suñu temps def ci suñuy waxtu def ci suñu xalima lañ ci am ci kàttan yëpp ñu def ko ci ba suñu borom saafara ci saxaaba ci ay saxaaba yoo xam ne ka ca gën a fes mooy Seydina Muawiya ibn Abi Sufyaan radiyallahu taala anhu wa arda kon jàpp naa ni taxawaay bi mel noonu lañu war a amaat ci bu keneen tamit ñëwaatee daal di jeqi ab lënt boo xam ne lënt bu rëy rëy la jëmale ko ci saxaaba toll ne Seydina Ali ibn Abi Talib ñun dañoo gëm ne ci sunu pas-pas Seydina Ali ibn Abi Talib moo gën Seydina Muawiya ñun loolu lañ gëm la ñu doon défendre Muawiya di wax nit ñi ñu bàyyi thème yu mel noonu te wax ci yeneen thème yu ëppal solo waxuñ mukk ne Seydina Muawiya daa gën Seydina Ali déedéet Seydina Ali moo ko gën ci tartib bi maanaam ci toftaleeg ahli sunna moo tax ci Sëriñ Tuubaa boo demee ci téeréem bi tudd Faydul Ghaniyyil Mughni bi muy leeral ci parti saxaaba yi alxulafaa ar-raashidun la njëkk a tudd doo kii teg yeneen saxaaba yi doo ko wax wadkur jamiahum bi xayri dikri kon même taxawaay boobu la ñu amaat rek dañu nag ñaari circonstances yi dañoo bokkut circonstance bu njëkk ba aw nit dañoo jublu woon a yëngal public bi jublu woon a changer débat bi changer sujet bi jëmale ko ci ay saxaaba nga xam ne ci seen jubluwaay la waaye circonstance bii nag moom xëy na ki ko def amaana dafa jublu woon a leeral benn position ci wàllu politique ba daal di tarxiis xëy na
amaana waaye lu ci mën di am rek ñaar yëpp danger la moo tax ñu ne woon nañ dajaloo fii daal di koy leeral buñ ko leeralee ba leeral li ci wér ci bunt bi ba pare boobaa nag ñu xam ni jàmm mooy continuer di am ñu continuer waxtaan ci xam-xam continuer waxtaan ci xam-xam continuer laabiri ci xam-xam benn dënn bu mu jug bul kenn jàpp ne dañuy wax ak kenn moo tax ki nga xam ne moo jur lent bi moo indi penc mbir mi ci penc mi bàyyil naa ko message léegi nii lu matul 10 minutes nee naa ko xam naa ni li may waaj a leeral damay bañ nga yëg ne maa ngi koy leeral te tàgguma la tàggu naa la ñoo ngi leeral masala bi ngir mu leer ci boppi nit ñi bu ko defee ñu jàll ci leneen jeex na léegi laa ko bàyyil léegi digul na sax message bi yaakaar naa wóoruma waaye envoyé na ko message léegi pour yëgal ko bala maa taal live tom bi nag mi ngi jëmoon ci saxaaba bu tedd mooy Seydina Ali ibn Abi Talib Abu Sibtayn nga xam ne boo xoolee ku mel ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tagg yi mu koy tagg waaw xam ne Sëriñ Tuubaa tur wu rafet wu nekk la ko Sëriñ Tuubaa di tuddee Seydina Ali bokkut ci maanaam Seydina Ali te ñu gën a kawe ci saxaaba yi la bokk muy alxulafaa ar-rashidun nañ taxaw tuuti ci tarjumaam Seydina Ali ibn Abi Talib mooy Seydina Ali ibn Abi Talib nga xam ne ibn Abdul Muttalib kon Abdul Muttalib mooy maamam Abi Talib mi baayam moo bàyyi yonent bi alayhi salaam ñoo bokk benn bàyyi moo tax Seydina Ali doom pay tax doom faaw ñu taxaw tuuti ci ngëneelam ñu bàyyi xel leen bala maa dugg sax ci loolu li ma njëkk war a leeral mooy gis nga saxaab bii di Seydina Ali Talib day bokk na ci saxaaba yi nga xam ne ñoo gën a marqué histoire lu tax man nga ni li jur kuréel li ñu tuddee ashia ak tashayyu ak rafida man nga ni ci moom la déparé day saxaab boo xam ne suñ borom da ko may ay ngëneel mu bëri ay ngëneel lool boo jàng ay ngëneel da nga naan waaw Seydina Ali mi est-ce que du moom moo gën ci saxaaba yi sax loolu ngay wax ndax ngëneel yi nga xam ne moom la ko suñ borom garaat yi nga xam ne moom la ko yonent asam daan taqal ak ngëneel yi nga xam ne moom la ko suñ borom may teewut nag ñi nga xam ne ñooy ashiatu rafida doyloo wuñ ngëneel yi tukkee ci laami yonent bi alayhi salaam jëm ci Seydina Ali di ko yëkkati ñu dem rabbu ay xista yoo xam ne maanaam xeeti ngëneel yoo xam ne waxumal dara waaye day màbbul islam moo tax boo demee ci al isaaba fi tamyiz saxaaba bu Ibn Hajar day wax ni ashiatu rafida doyloo wuñ loolu kon Seydina Ali ñaari nit dañoo am problème ci ñoom muy ashia ñi nga xam ne dañoo ëppal ci moom ak an-nawaasib mooy ñi nga xam ne dañ koo noonu ñun nag bokkuñ ci ñaari parti benn Seydina Ali Abi Talib duñu ay chia duñu ay rawafid ay murid lañ te ak muridiyya maanaam nekk murid munta booleeg munta ànd ak nekk ak naasibi munta ànd ak nekk ab rashid moo tax boo demee ca Gede kilifa gu baax boo xam ne doom yam suñ borom may ko lu mat fukki doom ak lu teg ñepp mu tuddee leen alu bayti maanaam yaani alu bayti nabi sallallahu alayhi wasallam Jaafar Baqir kon ñun nekkuñ ci position mel noonu kon Seydina Ali Abi Talib mooy Seydina Ali Abi Talib Abdul Muttalib mooy maam ngi ci ak fàttali bokk ci giiru Banu Hashim kon mbokk Yonent bi alayhi salaam ay mbokk yu jege lañ ñu ko daan dàkkantale Abul Hasan yaayam mooy Fatima bintu Asad ibn Hashim ibn Abdu Manaf Fatima moom yi nga xam ne boo xoolee maanaam yaayam ak baayam ñëpp ñoo bokk benn maam maanaam baayam muy Abu Talib Abdul Muttalib mooy baayam Hashim di baayam kon baayam mi Abi Talib Hashim mooy maamam yaayam bi ko jur muy Fatima bintu Asad ibnu Hashim Fatima bi ko jur Asad mooy baayam Asad moom Hashim kon Seydina Ali Talib baayam waajur mu góor ak waajur mu jigéen ñëpp dañoo bokk benn dajal benn moo tax ko demee ni Ibn Abdil Barri boo demee ci al-Isti'aab day wax ni jigéen Hashimi gi njëkk a jural doom ab Hashimi mooy Fatima bintu Asad bi nga xam ne mooy Seydina Ali nag ci doomi baayam mi nga xam ne mooy Abi Talib moo ci gënoon a ndaw Ibn Abdil Barri day wax ne Jaafar moo ko magee woon fukki at Jaafar Aqil ko magee woon fukki at Aqil Talib moo ko magee woon fukki at Talib mi nga xam ne moo leen doon dàkkantale baayam muy Abu Talib kon ñooñu nga xam ne Seydina Ali ñoom ñoo bokk baay muy Jaafar ibn Abi Talib Aqil ibn Abi Talib ak Talib bi nga xam ne moom lañ koy dàkkantale moo ci gënoon a ndaw wax nañ ni it ne Seydina Ali mooy ki njëkk a dugg ci lislaam ci góor ñi loolu boo xam ne jaawóote ci diggante ndax Seydina Abubakar moo njëkk gëm wala Seydina Ali Ibn Abdul Bari ginnaaw bi mu toxal ay asaar yu bëri lan gën ne Seydina Ali moo njëkk a gëm Yonent bi alayhi salaam ci góor ñi
booba nag daa nekkoon mu nekk xale loolu moo tax yonent asalaam feeñalu ko waaye Seydina Abubakar Siddiq moo njëkk a fësle ak lislaam loolu boo demee ci assiratu nabawiyya bi ibni Ishaq mi ngi wax ne awwalu man amana billahi wa rasulihi min rijaali Ali ibn Abi Talib loolu nga xam ne kon ci ngëneeli mi la bokk. Ibn Abdul Barr toxal na ci al-Isti'aab ku bëgg tarjumaam dellu ci al-Isti'aab dellu ci al-Isaaba ci téere yi nga xam ne moo ko tarjumaal téere yëpp yi tarjumaal ab saxaaba da nga fekk Seydina Ali Talib kon loolu bokk na ci ngëneeli ci ay ngëneelam waaye bokk na ci ay ngëneelam nga xam ne Yonent bi alayhi salaam ni mu ko fonkee woon moom mooy saxaabi Yonent bi alayhi salaam waxoon ne ko anta minni bi manzilati Haaruna min Muusa illa annahu laysa ba'di nabi xadis boobu min ci Muslim Yonent bi alayhi salaam wax na ko yow day ni nga mel ci man na Haaruna meloon ci Muusa nga mel ci man waaye nag ab yonent dañu war sama ginnaaw yaa ngi Yonent bi alayhi salaam bëggoon na ko bëgg koo xam ne Yonent bi alayhi salaam jël doom bu jigéen may ko gëneel yëpp ahlu sunna dañ ko gëm di ko ndamoo Yonent bi alayhi salaam daan na toog ba si yàgg di ko xool ne ko Ali yaay sama mbokk ci àdduna ak àllaaxira xool googu nga neen loolu mi ngi ci at-Tirmidhi ratal na ko ci al-Jaami' al-Kabir ne Yonent bi alayhi benn bis ma toog ba si yàgg ne ko anta axi fi dunya wala xanaa xadis boobu moom la Sëriñ Tuubaa di wax lahu aqarra rasulallahi manzilatan minhu ka Haaruna min Muusa la dun saaru ma ngoog daanaka mën nga ni xadis yi gën a wér ci ngëneel Seydina Ali Sëriñ Tuubaa moom la way ci ra'iya googu xoole ci ra'iya après sax dina ci ñëw bu soobee suñu borom bi taala Sëriñ Tuubaa doo ko fonkoon lool après dina ci ñëw léegi insha allahu azza wa jalla benn bis Yonent bi alayhi salaam mas na ko ba mu ñëw ne ko maanaam Yonent bi alayhi salaam bi mu koy njëkk moo koy may doom mi Fatima dafa woo doom Fatima ne ko zawwajtuki sayyidan fi dunya wal axira yow Fatima sama doom may naa la borom kër boo xam ne ab sang la ci adduna ab sang la ci àllaaxira waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole Seydina Ali ibn Abi Talib boole Fatima boole Xasan ak Xuseyn ñi nga xam ne ñooy ay doom di ay seexam Yonent bi alayhi salaam tàllal loxo daal di ñaan allahumma inna haulaai ahlu bayti fa adhib anhum rijsa wa tahhirum tathira yàlla maa ngi lay ñaan nga laabal leen seetal leen nga wax ne kon nit la woon Yonent bi alayhi salaam waxaat na ni képp ku ko bañ amul kenn ku koy bañ lu dul am naafiq maanaam ko da nga koo bañ bañu xol rek laa wax koo xam ne da nga koo bañ bañu xol ñëw na ci xadis sax Yonent bi wax ne man ahabba aliyan faqad ahabbani donte loolu nag da koo bokk ak saxaaba yu bari ba ndax Yonent bi wax na ko ci yeneen saxaaba bokkoon ci saxaaba yi ëpp xam-xam bokkoon na ci saxaaba yi nga xam ne ñu ëpp xam-xam dañuy wax ne sax ci wàllu alqada comme ni ko Ibnu Taymiya di waxee ci kitaabul istiqaama day wax ne ci wàllu alqada moo ci rawoon ci saxaaba yi nga xam ne benn bis Umar ibn Xattaab mas naa wax ne aqda saxaabati Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu Seydina Umar mas naa wax ne aliyun aqdaana wa Ubay ibn Ka'b aqra'una Ali moo ëpp xam-xam ci wàllu ak atte ci ñun waaye Ubay ibn Ka'b moo dàq jàng alxuraan ci ñun saxaaba yi bëggoon ko lool kon kooku mooy Ali ibn Abi Talib ci ay ngëneelam léegi nag dinaa ñëw léegi ci Sëriñ Tuubaa léegi nag ku mel nii ak ci Ali ibn Talib ak ci xam-xam ba ak ci xikma ga ak bëgg gi mu bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci njàmbarte ga Ali ci jaasi ja Ali ci bëgg Yonent bi alayhi salaam Ali ci màggaay ga ak xeetu garaat yi nga xam ne moom la ko Yonent bi alayhi salaam benn bis Yonent bi alayhi salaam ci daa wax ni raaya ak suba gi day xare bi raaya gi day ki moo koy takkal mooy waajoo xam ne daa bëgg yàlla bëgg yonenteem allahu akbar ci ak guddi la ko wax maanaam suba sunu xeex bi ñu war a jàmmaarloo ki yéefar ñi drapeau bi ki ma koy jox benn waay la joo xam ne daa bëgg yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi fanaanoon nag di laaj waaw ko ku mu war a doon kenn ku ci nekk yaa ngi bëgg mu doon yow kenn ku ci nekk bëgg muy Seydina Abubakar Siddiq sa ci Yonent bi alayhi salaam xëy daal di woo Seydina Ali ibn Abi Talib daal di koy jox raaya parce que mbiru du ngëneel xool ko toll noonu tekkiwul ne yeneen saxaaba yi dañoo bëggul yàlla bëggul ab yonent déedéet
waaye yonent bi alayhi salaam daa bëggoon wan saxaaba yi ne kii moom ak bëggu yàlla ak bëggu yonenteem moom suñu borom da leen koy wan maanaam suñu borom da koy wane da koy wan maanaam day wane ni suñu borom xaatim na ni kii daa bëgg yàlla bëgg yonenteem radiyallahu taala anhu wa arda abu sibtayn léegi nag Ali Abi Talib tuuma diñ ko tuumaal muy li nga xam ne moo jut mooy dafa am koo xam ne dañ koo laaj ci wàllu politique ci benn waay joo xam ne politique man dugg ma ci ay domaine politique yooyu ñu laaj ko mu daal di wax ne Sayyidina Ali Abi Talib keroog bi nga xamee ni mooy li ñu tudd xaadisatul ifk keroog bi ñu tuumaale Sayyidatuna Aïcha muy problème boobu nga xam ne kenn réewu ko ñëpp xam nañ ko Sayyidina Ali Abi Talib daa bokkoon te ña nga xam ne dañoo wax ci derum Aïcha maanaam dañ koo tuumaal day mel ni sax ñu dégg day mel ni ku wax ne sax moom da koo dëggal wala mu gëm ko donte waxu ko loolu nag muy lu xorom loo xam ni jàpp naa ne amul ci fiq loolu moom deesu ko fekk benn ci benn maanaam loolu ci jëm moom boroom xam-xam yi wax ci fiq moom kenn musta wax lu mel noonu waaye liñ ci ñor rek mooy mu ne Seydina Ali booba Yonent bi alayhi salaam woo na ko daal di koy dóor loolu nag mooy mbir mi waaw léegi nag ñu bëgg a wax ni Seydina Ali ibn Talib Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo woo di ko dóor ay yar ngir di taxawal ci moom xaddul qadf ñun nag danañ comprendre danañ daggal ngànt dañ ko daggal ngànt ci ki ko wax waaye liñ bëgg a leer rek mooy li ma wax foofu mooy mbokk yi nañ bàyyi xel leen xam-xam dafa am étape dañuy wax ne étape bi njëkk ci xam-xam mooy marxalatu taqdiisu nusuus lii nag ñëpp lay dal amul ku mu dul dal moom képp kuy doog a su jàng xam-xam dina dal étape bi ngay njëkk daal bi ngay njëkk jaar mooy marxalatu taqdiis nusuus marxalatu taqdiis nusuus mooy lan mooy booy doog a jàng xam-xam te làq gu ci lu bari sëñ bi ala njaay baax léegi rek booy doog a jàng xam-xam marxala gisin bi nga amee mooy lépp luñ bind ci luxal arabiya lépp loo fekk ñi bind ko ci téere ñi bind ko ci arab rek yow da nga koy taqdiis da nga jàpp ne dëgg maanaam boobaa état boobu boo fa tollee yow li ngay jàpp ne mooy xam-xam rek mooy yow lu la neex mën nga koo wax l'essentiel donc yow ni nga mën a wax ni mi ngi ci téere sàngam rek jeex na loolu nag benn marxala la boo xam moom la ñuy wax marxalatu tufulati fil ilm maanaam étape ma loolu gon nit buy doog a nekk ab liir ci xam-xam la nga xam ne day taqdiis an nusuus al arabiya maanaam lépp luñ bind ci arab boo waxoon dara sax ci wolof mën na ko weddi nga wax ko ci arab mu gëm ko loolu benn étape la boo xam ne ku ne da nga ci jaar donte étape la boo xam ne bu la yàlla dimbalee doo ci tax da nga koy romb ah mooy tax ku mel ni Ibra Faty day fekk ku mel ni docteur Lo bind ay arabam yu baax ci taqdiisu ashxaash mu leer na lii wérut lii aw maanaam luñ créé la daal di koy sosal diw ak diw ak diw ndax loolu wax ji ci jëmmam mooy wax ji jëmmam maanaam mooy li am solo waaye baab yi léegi nag loolu benn marax la léegi bu fekkee yow da ngaa bëgg wax ni nangam day nangam am na foo ko teg jàng naa ko ci benn téere bu fekkoon ne da nga koo jàng ci bu fekkoon yow da ngaa dil ci téere Seydina Ali Abi Talib maa ngi tuddaale di laabiri waale jàngkat yi nga xam ne dañoo bëgg xam biographie saxaaba yi ci yan téere nga koy fekk borom xam-xam yi lislaam yi bi ñuy taalif dañoo taalif ay téere yu bari ci ay domaines yu wuute ñenn ñi dañoo taalif ci wàllu biographie ñenn ñi dañoo taalif ci biographie boo xam ne dafa aju ci li ñu tuddee al jarh wa taadil maanaam ñi nettali xadis ñi nekk siqa ak ñi nekkul siqa loolu mooy kutubul jarh wa taadil ñenn ñi taalif taarix histoire ci manière boo xam ne mooy manière li ñu tuddee sardul xawaadis nga xam ne yow événement yi xewoon ci at mu nekk moom ngay nettali loolu mooy lu mel ni taarixu tabari lu mel ni taarix al kaamil fi taarix bu ibn Athir lu mel ni siyaru a'laami nubala déedéet lu mel ni al bidaaya wa nihaaya bu ibn Kathir lu mel ni wafiyat al a'yaan bu ibn Khallikan lu mel ni al muntazam bu ibn al Jawzi lu mel ni kaza wa kaza wa kaza loolu téere biographie la téere histoire l'islam la waaye jëmul ci ay jëmm waaye dafa jëm ci ay xew-xew bu ko defee nag xew-xew bu nekk at mu nekk ñan ña faar noonu la borom xam-xam yi nag wutee beneen xaaj boo xam ne bu particulier boo xam ne spécial pour saxaaba yi dong la téere yooyu nag képp kuy wax ci saxaaba yi ca téere yooyu nga war a dellu waaye waroo dellu ci maanaam koo xam ne bu yàggut gii la ñëw am yeneen xalaat maanaam ki wax ji dëgg la fa mu wax ne fa nga ko jëlee mooy téere bu ñuy wax islam bila madahib dana ci ñëw léegi maanaam kooku kan la
maanaam kooku mooy kan ba pare maanaam kooku mooy kan ba mooy Muhammad Mustafa Shaka moom mooy kan ba war a mën a wax lii Seydina Ali Talib loolu des na ci ñëw waaye bëgg wax ne rek maanaam jëmmi wax ci saxaaba yi moom borom xam ne dañu taalif ay téere spécial ka ca jiitu ci ñi njëkk a xam te ñi taalif ci buntu boobu moo xam dañ ko taalif ci façon boo xam ne dañuy leeral ngëneel saxaaba yi mooy Seydina al-Imam Ahmad ibn Hanbal afwan moom taalif fadailu saxaaba nga ñëw ci borom xam-xam yi Abi Nuaym mu taalif téere bu tudd maarifatu saxaaba muy téere bu yaatu lu saxaaba yi dong la ci jàngale seen biographie Ibnu Manda ñëw topp ko ci Abdurahman Manda rahmatullahi alayhi taalif maarifatu saxaaba muy téere bu yaatu saxaaba yi la ciy leeral la ciy nettali seen biographie Ibnu Qaani ñëw taalif maarifatu saxaaba même tur ñetti téere ñoo bokk même tur muy téere bu yaatu c'est la même chose Al-Baghawi ñëw taalif téere boo xam ne du ko tuddee mu'jamu saxaaba Ibnu Saad taalif at-Tabaqaat boo xam ne xëy na saxaaba yaa ngi ci biir ak ñeneen Al-Hafiz al-Mughultai ñëw taalif al-Ibana fi ma'rifati saxaaba nga xam ne spécial pour biographie saxaaba yi Abu Nu'aym Asbahani ñu taalif Hilyatul Awliya nga xam ne malgré ni biographie Sufyaan ko tax a jóg mais saxaaba yi la tàmbale Ibn Hajar ñëw taalif al-Isaaba fi tamyiz saxaaba nga xam ne spécial pour saxaaba yi Ibn Abdil Barr ñëw taalif al-Isti'aab nekk noonu Ibn al-Athir ñëw taalif Usdul Ghaafi ma'a saxaaba kon bu ñuy wax ci booy wax ci saxaaba dara te am nañu téere yi li mu wax ci saxaaba yi lépp loo xam ne ñoom ñëpp dëppoo ji kenn nettali ko te amul sanad bu wér amul sanad mu daal nekk lu shaaz loolu teewul dañ naan wérut lan moo cay wér mooy la ci am sanad bu wér wala loo xam ne ñoom ñëpp dañ caa dëppoo waaye malgré ne téere yi li muy nekk téere yi nga xam ne moom la ñu wax ne moom mooy référence yi nit ki war a dellu ngir xam biographie saxaaba yi boo ca gisee benn wax yoo xam ne amul benn chaîne mu nekk loo xam ne benn wax bu amul benn chaîne nga xam ne kenn ci wéet loolu desu ko nangu dañ naan wérut dañ koy atte comme wax ji wérut waa naka mook yow nga bàyyi fii yëpp xaaral mbokki xaaral tapate kii si irfaani yëgalal benn Bachir no jàpp ma damay àggale dafa am lu may kii daa mel gis naa ko léegi moo ñëw noonu léegi an benn Bachir sama jàllaaba bi de la gaa yi nekkee boobu ba léegi ñoom seen yoon nekkuti nii temps yi damaa bëgg financement ci wahabi si moo tax ma leen di góodi ci jàllaabe yi benn Bachir ña ngi lay ziar tey gaa yu raar laa leen di indil suñu xaarim ak sëñ benn Bachir dañ daaw da xasida ñu ngi lay ziar baax alhamdulilah moo kafe ka léegi maa ngi tuub sëñ benn suñu sëriñ mi baax bi léegi Seydina Ali bi Talib boo demee ci mbooleem téere yi nga xam ne ñoo ko tarjumaal doo fekk wax ji mbokk yi loolu rek mooy li am solo mbooleem téere yi nga xam ne ñoo tarjumaal Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu tabaraka wa taala anhu wa ardah yaatal ci lool ubbi ci ay bunti yaatu bokk na ci saxaaba yi gën a yaatal doo ca fekk mukk ñu nettal ne Seydina Ali yonent bi alayhi salaam jàppoon na ko dóor ko doo ko fekk tàmbale ko ci al-Isti'aab bu Ibn Abdil Barr doo ko fekk boo demee ci Tazkiratul Huffaaz bu Dhahabi liiral tarjuma ba mu jeex doo ko fekk boo demee ci Siyaru A'laami Nubala bu Dhahabi liiral tarjuma ba mu jeex tàkk doo ko fekk boo demee ci al-Ibar fi xabari man xabar bu Dhahabi liiral tarjuma ba mu jeex tàkk doo ko fekk boo demee ci Hilyatul Awliya wa Tabaqaatul Asfiya bu Abi Nu'aym liiral tarjuma ba mu jeex tàkk doo fekk mbir mi boo demee ci Usdul Ghaaba fi ma'rifati saxaaba bu Ibn al-Athir liiral tarjuma Sayyidina Ali abi tam jeex tàkk doo fekk wax ji boo demee ci ma'rifatu saxaaba bu Ibn Qaani' ci ñi nga xam téere yi mooy yi ñu reconnaître ci fa la ñuy jëlee biographie ab saxaaba te tekkiwu ne loo fa jëlee rek wér na lu fa am sanad te wér wala lu ñu dëppoo ñoom ñëpp wax ko lañ wax leer bàyyi xel la waaw naka moom kii may waaj wax nii nga xam ne
barki de moo njaay la te sax du maanaam li ñu wax sax mooy dëgg-dëgg moom ab scientifique la moom maanaam moom yi domaine yi sax moom daa nekkul ab domaine ndax al islam bila madahib moom des na ci ñëw demal ci mu'jamu saxaaba bu al imaamu al Baghawi liiral tarjuma Sayyidina Ali Talib doo ko fekk demal ci al isaaba fi tamit saxaaba liiral tarjuma Sayyidina Ali Talib doo ko fekk kon mbokk yi li ma leen waxoon léegi mooy wax la joo xam ne li tax nit du ci mën a waxtaan lu bari mooy dafa existé wut lu existé wut la maanaam mbir moo xam ne mbir moo xam ne existé wut loolu kenn mënu ci waxtaan li nga mën a leer rek mooy mbir la moo xam ne ñu ngi koy doog a dégg te mbir la moo xam ne existé wut ki ko wax nag nee na da koo gis ci benn téere bi mu ko gis mooy ban téere mooy dafa am téere bu tuddee al islam bila madahib la ko gis léegi nañ xool al islam bila madahib premièrement kan moo ko taalif ki ko taalif mooy Moustapha Muhammad Ash-Shak'a su ma juumul ci prononciation bu mujj bi ci baat bu mujj bi kooku yoo xam ne benn ustaad la boo xam ne mufakkir la scientifique la lay wax ci diine nangam ci ban téere la ko wax islam bila madahib waa léegi moom li mu wax ci jëmmam ndax yow da ngay ñëw daal di ñëw fekk koo xam ne moom daa jékki-jékki wax dara nga daal di gëm déedéet kooku mi ngi judd 1917 yaakaar naa ci yéen yoo xam ne 1917 la judd kon idan min al mutaaxirin bëgguma wax ne képp ko mujjee ñëw lépp loo wax rek wérul de déedéet waaye képp ku mujjee wax lépp loo wax ci diine da nga koy wutal ak càllale Abdul Mubarak ne woon ne al isnaad lawla al isnaadu la qaala man shaa ma shaa bu taxtoon ak càllale lu waay neex day daal di wax waaye wax ñu mën koo nangu day am ci règlement yu ñu ko tër kon jàpp naa ni tout wax ju rëy nii Seydina Ali dañ ko duma ak waman huwa Seydina Ali fi makanatihi waman huwa Seydina Ali fi manaqibihi waman huwa Seydina Ali fi fadailihi waman huwa nga mën a wax ci moom lu toll nii amul fenn foo koy delloo xudul islam bila madahib ci waajoo xam ne maanaam xam-xamil islam yi rabbalu ko xànc ak morom ma dañuy wax ne mu fakkir la buy analyser ak nangam ak nangam loolu jàpp naa ni mën naa ñàkk dëgg la mën naa nekk njuumte ñu ngi koy daggal gànt waaye yu mel nii jàpp naa ni maa ngi ci dénk sama bopp di dénk ñëpp ñu maytu ko Seydina Ali bi Talib musta sax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko dóor musta sax ni tuuma la Seydina Aïcha wér na de nag ñëw na ci yonent bi alayhi salaam diisoo moom jox ko xalaatam ndax booba comme wax yu gi wàccut yonent bi alayhi salaam bu wax yu gi ñëwut mbiri adduna yi nga xam daa dox ci diggante doomi aadama yi da ciy diisoo ak ñoom yonent bi asalaam da ci daan nangu seeni xalaat ak a bàyyi maanaam nag la muy nangu xalaati saxaaba yi ñu wax ko ak la ñu diisoo ko loolu mooy lu aju expérience doomi aadama ak la ñu xam ci seen xam-xam nga xam ne yonent asalaam day jëflante ak ñoom comme doomi aadama comme ci cadre doomi aadama rek bu wax yu ko ñëwee nag moom sam'an wa taa'an dégg ak topp képp mu daal di koy diisoo moom Seydina Aïcha wax ak moom daal nekk bu coow le naree jug nii da nga koy daal di yeewi ndax booba nag camp bi critique woon na mbir mi yéeme woon na lool jeex na loolu la ci wax jeex na waaye Seydina Ali wax na ca ba tuumaal ko te bu ko tuumaaloon sax yow comme ni nga ko waxee ne moom da koo gëm li ci ndéggat li wax na da koo gëm wax na mu ne da koo jàpp nangam ba yun asam dóor ko loolu mooy lan moom l'islam du àtt ci loolu di l'islam moom du àtt ci loolu maanaam loolu kenn xamul ban xeetu masala la damaa jàpp ne rek nit la woon ku waroon tarxis juum te li kulli jawaadin kabwa wa li kulli saarimin nabwa ñax ne naaru góor woo gis dana këpp dana daanu fa jaasita sànq woo gis dana foddet loolu wenn léeb la xam naa dafa juum li ma jàppoon ne rek moo doon gën mooy xam naa leeral ni mbir mi dama ko gis ci benn téere boo xam ne benn mufakkir ko bind mufakkir boo xam ne laa alaqata lahu bi shar'iyat boo liiree téere bi nga xam ne bari wut da ngay xam ne kii yaakaar naa 560 pages la bi ci livre bi xam ne kii yàlla laa alaqata lahu ci bëri na yi muy wax yoo xam ne daanaka maîtriser wu ko donte nag bëri na lu bëri loo xam ne lu am solo xanaa yenn gis kon loolu lañ bëggoon a leeral ci ni na ko ñëpp xamee noonu bu kenn gëm jàpp na Seydina Ali kenn musu ko dóor kenn musu ko taxawal ci moom haddul qadf Seydina Ali ku set la weddi wuñ ne rek doomi aadama ci jëmmam dina tuumaal nit ci ak matadeem
loolu dana am waaye dañoo wax ne amut ci Seydina Aliou Talib loolu amut ci Seydina Aliou Talib radiyallahu anhu loolu ci xeeti tuuma yi nga xam ne Mouhamed Moustapha mii ak foo ko mën a jëlee ndax kenn fekk ko ci masaadiri moom kenn fekk ko ci fenn fudul te lii ma def man mën naa ko man mënoon na maa ñëw daal di bind mën na maa ñëw bind benn téere wala ma ñëw daal di bind nangam daal di waxal benn saxaaba nangam c'est que mbir mi du loolu kon faaw ñu jéem a weesu li ñu tuddee marxalatu taqdiis nusuus mooy bind nañ ko ci arab rek nekk na ci téere rek dëgg la boo xoolee ñii di askano ci salafiyeen yi boo xoolee ñu bëri ñoom loolu moo leen sànq mooy jàng nañ ko ci téere yi amul analyste amul xool lu wér amul xool lu wéru téere moo ko jàng ci téere te wérul nag ña fi doon wax ci saxaaba yi te jamono jooju noonu yi ñooña lañ doon wax daanañ wax daanañ ko jëlee ci ay téere donte léegi-léegi dañ koy jëlee ci ay téere si ñëw di ko tuumal téere ahli sunna kenn waxu leen loolu dañ ne leen yii ngeen wax daa wérut te borom xam yi dañoo leer ni wérut bu pare léegi nag yéen crime bi ngeen def mooy ngeen indi ko ci penc mi te xam ngeen ni wérut te yenn yi la ya ca def nag moom daa nekkul sax ci téere aslan maanaam ci seen bopp la jógee loolu laa chaque mën naa ñàkk loolu mën naa ñàkk te bu fekkoon ni ngóor si lépp bu fekkoon ne lépp loo xam ne wax na ko rek loolu mënees na koo jàpp ngóor si wax na ci yenn kuréel yi nga xam ne ay banax lañ ci ahlu sunna wax joo xam ne wax dëgg yàlla kenn moo ci dëgg kon daal nañ ko xamee noonu loolu lañ bëggoon a leeral ci gàtt ci tënk bu ko defee xam naa ñu jàll ci deuxième tome bi te mooy Ben Bachir léegi nag bala maa daaneel foofu dafa am lu ma bëgg a leeral loo xam ne moom laa bëgg jàllale loo xam ne daa jëm ci ñëpp avant ngay jàllale loolu masala moomu maanaam daa nekkul masala mu tumuranke nit ñi xam nañ ko mooy li aju ci Sayyidatuna Aïcha est-ce que maanaam ñi jotoon na caw ci masala moomu nit ñi xamuñ leen ndax xadis yi ñëw na ci wax mu leer nga xam ne boo demee ci téere yi moom ñii ngay fekk ñu ne ñii ñoo tuumaaloon bi aaya bi wàccee ñii lañ duma. waaw léegi nag dañoo wax ni maanaam ñëw na ci yenn téere ñu wax ne ñi nga xam ne ñoom lañ ñoo tuumaaloon wala boog ñoo seqoon mbir mi tudd nañ ci Xasan yu Saabit tudd nañ ci Mustahid ni Asaasa tudd nañ ci ñeneen ak ñeneen loolu tudd nañ ko ci waaye comme li nga wax léegi masala mi du masala moo xam ne nit ñi dañ koo réere ñëpp xam nañ ko maanaam nit mën naa bañ a xam dara ci taarix ci histoire l'islam ak ci siiratu nabawi waaye lu aju ci li ñu tuddee xaadisatul ifki moom kenn réerewu ko ñëpp xam nañ ko li ci raar nag li ci yéeme nag mooy li ñu wax di rek mooy jekk-jekk tudd benn saxaaba bu mag koo xam ne yàlla xulfa rachid nga tudd ko boole ko ci biir ci anam goo xam ne bu fekkoon ni wér na sax loolu kenn du ci dóor nit moom kenn du ci dóor nit loolu mooy li nga xam ne moo ci essentiel jàpp naa ne moo ci ëpp solo daal muy leeral ne Seydina Ali moom kenn musu koo dóor kenn mus taxawal ci moom xaddul xadf waaye masala bi comme ni nga waxee du loo xam ne nit ñi dañ ko réere loolu daal mooy li am solo ndax ki ko wax it amaana am na ñoo xam ne buñ ko déggee mën nañ ko jàpp te demeewut noonu loolu nag loolu beneen tom bi nga xam ne ci laa bëggoon a jàll mooy li nga xam ne daa génn cadre bi bu lii leeree ba pare lii dama koy adressé ñëpp sufiyank yëpp ñoo ko moom gis naa ni maanaam warmaalante gi nga xam ne warmaal lañ koy suñu biir ak jikkoy taalibe ji nga xam ne kenn ku ci nekk bu gisee sa morom danga koy def sab sëriñ wàcce sa bopp yëkkati ko ci kaw wàcc sa suuf muy jikko ju baax joo xam ne te ci tasawuf rek nga koy fekk doo ko fekk ñoom asan moom léegi gis naa ne loolu li ko taxoon a jóg maanaam ca cosaan la lu baax la woon maanaam lu daan defar la ndax day jur ak bennoo day jur ak bëggante ci wàllu xam-xam ak yërëmante ak yéenante waaye dafa dem ba tàmbay débordé ndax maanaam ak toroxlu ak wàcce sa bopp ak comporté woo jikkoy taalibe ci ak wàcce sa bopp ci kanamu sa mbokk maanaam sa mbokkum taalibe moo xam ne day yëngu ci wàllu xam-xam loolu li ko taxoon a jóg maanaam ba ko lislaam di digal jullit ñi pour ñu mel maanaam ñu am comportement yi rafet noonu ak seen diggante seen mbokki jullit rawatina diggante ay sàkkati xam-xam maanaam sànq xam-xam wala noppi ci mbir moo xam ne mën naa màbb lislaam tax koon a jóg maanaam wor li ñu tuddee alxiyaana ci buntu bi tax koon a jóg te wor gi mooy
bari na ci sufiyanke yi am na ci sufiyanke yi ñoo xam ne ñi ngi indi ay masala ci penc mi yoo xam ne waxuma la tasawuf waaye jëmmi lislaam lay màbb te tasawuf wax dëgg yàlla nag lislaam maanaam tasawuf nday la ci biir lislaam tasawuf ab kuréel la ci biir ahlu sunna te ahlu sunna googu noonu maanaam ab kuréel la ci biir lislaam kon masala yi nga xam ne ñi ngi koy indi lillahi wa rasuli ci ñëpp képp koo xam ne yaa ngi indi am masala ci penc mi donte masala mi dafa concerné wul sax wahabiya yi daa jëm ci wàllu fiq ngir yàlla nanga ko seggat ko nanga ko jàngataat ko man mii bëri na ñoo xam ne fa ma leen teg ak na ma leen warmaalee moo waral mënumaa wax ak ñoom yenn yi waaye léegi-léegi ñiy wax ay toj-toj yoo xam ne kenn mënu koo misaal daanaka boo ko déggee rek da ngay bëgg fàttali kii lu mu mën a waxee lii ci buntu xam-xam te bu fekkoon ne moom bu ko waxee rek moom la du am problème waaye nit mën na ko gis du ko jëfe masala yooyu da caa bokk nag mooy loolu sëriñ oustaz moderne laa koy adressé maanaam julli fi ne góor mën naa joteeg borom këram mën naa joteeg soxnaam ci ginnaawam loolu mooy lan dama ci débat kenn man jàpp naa ni waaw léegi nag loolu maa ngi woo suñu oustaz moderne maa ngi lay tàllal loxo xam naa nag li ma la waxoon rek li ma waxoon mooy defar moo tax a jóg moo taxoon ki leeral ak defar nañ bàyyi masala yu mel noonu nga di ko nga jàpp ni boo defee vidéo noonu wax ko noonu bàyyi ko noonu rek nga yaakaar ni loolu maanaam am nga ci ñaari responsable bi mooy yow ci jëma yow mi ko wax te defoo taxqiq ci masala bi ñaareel may nit gëm la te fii bul xam maanaam internet nit ñi àgg nañ ci réer foo xam ne jamono jii nit ñi àgg nañ ci réere seen diine dañoo réer ba juutu dañoo réer ba seen tànk yi féete kaw seen bopp yi féete suuf réer googu moo waral boo amee mbaxana moo sol am noo ko solee sol jenn yi rey rafet yi bind ci sab compte oustaz wala sëñ nangam wala nga am noo waxee rek ñoom pare nañ pour jëlee seen jaamu yàlla ci yow wallahi al azim lii nag yow boo nekkee ci langu xam-xam boo nekkee ci cadre xam-xam doo ko mën a maanaam doo ko mën a gëm waaye boo tegoon li nga xam ne mooy digital mooy nga teg internet teg téléphone ne leen nga ñëw rek di dund ak nit ñi nii sans jëfandikoo internet di xool li ñuy dund booba ngay xam dëgg rek nit ñi seen nit ñi réeree niñ mel ni man ci réer ñu mel noonu environnement yi mel noonu boo dëkkee ak ñoom te boo defee vidéo ñu diglu da ngaa war di segg li ngay wax doomu aadama mutuñ ko waaye da nga ko war di segg te it bëri am na loo xam ne day dal ab jànkutu xam-xam maa ngi koy dénk ñëpp nañ ko moytu mooy shahiyatul muxaalafa plaisir wuute loolu feebar la boo xam ne seytaane da cee mën ñu bëree bëri da ngay jàng ba pare léegi yow xam-xam bi li nga jot a jàng seytaan di lay gëmloo ne yow rek yaa ko xam lii yow am nga loo xam ne yow rek yaa ko xam lu ko gëmloo nag danaa léegi pour nga prouver ne yow rek yaa ko xam da ngay fexe créer benn scandale ci penc bi moo xam ne nit ñi dañ ciy wuut ak yow bu ko defee buñ jaaree boor bee yow nga jaar boor bee boo indee say argument ñu doo nga xam ne yow xam nga loo xam ne yow kay xamuñ ko bu ko defee wane gi nga koy wane boobaa loolu nag la muy tekki mooy boobaa di nga satisfaire sa bopp di nga wane ni yow mbir mi yow yaa ko xam loolu ci pexe seytaane la bokk Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi junñi na ci lu am solo ni ko noonu Ibnul Jawzi ci talbisu Iblis rahmatullahi alayhi junñi na ci lu am solo léegi loolu nañ ko moytu muy shahiyatul muxaalafa dafa am benn règlement bay wax ne xaalif tuaraf mooy boo bëggee nit ñi xam la boo bëggee ràññiku bàyyil ba nit ñi jaar penku ñoom ñëpp jaar penku nga jaar soow maanaam yow bul jug bàyyil ba nit ñi jug ba pare ba jaar penku yow nga jaar soow li nit ñëpp jaar penku yow nga jaar soow te yow rek yaa nekk soow ñëpp dinañ la soow ba yëpp dinañ la xool boobaa nag dañ lay xam xaalif tuaraf loolu nag ci pexe seytaane la bokk mooy shahiyatul muxaalafa plaisir wuute daa bokk ci shahiyatul muxaalafa tamit indi masala moo xam ne nit ñi xam nañ ko maanaam jàngkat yi xam nañ ko dañ koo gëstu ba gis ko taxqiq ci gëstu ko yaatal ci gis ne lii moo cay raajix ñu teg ko ci loxoy nit ñi ba pare nag la nga xam ne moo cay shaaz la ca jàdd nga xam ne ñëw na ci téere waaye taxul mu wér ñu daal di koy bàyyi noonu ba mel dañ ko xamul fekk xam nañ ko waaye dañ ko gis ba xam ne lii mooy ar raajix léegi yow bu la seytaane mel ne da lay gëmloo ne yow rek yaa ko xam bu ko defee nga indi ko ci penc mi ngir lan jur ak xilaaf loolu nañ ko moytu shahiyatul muxaalafa képp ku yëngu ci sàkku xam-xam di ca góorgóorlu nañ ko moytu ba ca des ñu ngi leen fàttali ne diine l'islam du diine caaxaan maanaam du diine joo xam ne da ngay xeex daana yow mujaddid nga déedéet nañ bàyyi yooyu ay mujaddid maanaam mbir moo xam ne boo ko defee dëgg la mën nga ko def ay kaf d'accord comme ñun dañuy léegi kaf nangam ak nangam
waaye dem ba bëgg koo dëggal nag dem ba gëm ne yow mujaddid nga ndax lan ci ay shawaad li ñu tuddee shawaadul ilm maanaam masala yoo xam ne dañoo jàdd nit ñi jël la raajax ñoom ñëpp ñu dëppoo ci nga jàpp ne yow pour nga prouver sa existence ci kanamu nit ñi faaw nga indi shawaadul ilm loolu imam Maalik sax daan na ko tar lu bëree bëri boo gisee lim naan charrul ilmi al gharib loolu moo tax lu mu daan wax mooy bàyyi ba nit ñi gëstu ba taxqiq ba defar li ñuy def lépp xoolal borom xam fiq yi la ñuy liggéeyal yéen bi asalaam waxtu leer képp koo xam ne da ngaa dikkal sa soxna ci sa loolu Sëñ Ben Bachir mooy deuxième partie bi Sëñ Ben Bachir war lee waaye damay alerte yéen bi asalaam wax ne maanaam képp koo xam ne da ngaa dikkal sa soxna ci ginnaawam rëbbum suñu borom bi azza dina wàcc al imam Abul Qasim Xarnaati day wax ci alqawaani di wax ne képp ku ko waxal Maalik képp ko wax ne Maalik wax kooku tuumal imam Maalik léegi loolu bu la nit déggee gëm ko dem appliqué ko nag nga yaakaar doo ci am responsable il faut imaginer bu yowmal xiyaam bu saa taxawee ma taxaw sama borom woo ma di ma xisaab ndax li ma defal sama bopp rek la may xisaab déedéet sama borom woo ma il génne ay toni bàkkaar ton wala ay montagne bàkkaar ne ma yëpp yaa ko def te yëpp ci xam-xam nga ko defee bàkkaar yëpp ci xam-xam nga ko jaarale ah ma ne yow sama borom lii fan laa ko defee mu ne ma yaa daan jël ay masala yoo xam ne di foo ci taxqiq indi ko ci pénc bi nit gëm ko di ko jaamoo suñu borom am nga ci bàkkaar ndax yi dax ta wax ne ne képp koo xam ne daa xal yoon woo xam ne moo tax almanfaluuti def naa ne mi ngi nettali benn ci xeeti riwaayaat yooyu mi ngi nettali mooy riwaaya boobu gént googu gi nga xam ne moom la nettali ci Abi Xanifa waa ja nga xam ne daa mel daa gént saa taxaw mu dem muy poñe Abi Xanifa xëy na Abu Xanifa rek moo wax yàlla sonant naa lu mel noonu waaye wane ne rek nit ki ci wàllu xam-xam ni la suñu borom azza wa jalla mën na toppee ci ay responsable boo ko gëmloo dara ba mu jëf ko te du noona bu ëllëgee suñu borom dana la xisaab ci ñaar dana la xisaab ci bàkkaarub yow li nga ko jox te xamoo ko gëmloo gi def gi nga ko def ak gëmloo gi nga ko gëmloo ndax ñaari bàkkaar kon nañu bàyyi masala yii ñuy indi ay masala yoo xam ne day màbb lislaam wala di jéem a dugg ci ay buntu yoo xam ne ña say dugg amaana mën nañ caa bañ a xam lu bari te ak féewaloo lay indi ak wuute am na loo xam ne dañuy wax ne wërsëgub jàngkat la ba mën nga ko fekk ci téere waaye du lu ñuy wax lu aju ci kaa bu njëkk bi bu fekkoon ne nit maanaam si liñ rek yàlla yooyu wax dëgg yàlla loolu moom man considéré ko sax ab téere moom ba tey jii moom waaye téere yi tax ñu naan ay téere yi nga xam ne fa ngay fekk biographie saxaaba yi te ba tudd ko léegi boo ko fekkoon sax bokkul ci xikma nga di ko wax ci penc waaye naka moom loo xam ne daa amul nag moom aslan daa existé wu kon yooyu nañ ko bàyyi nañ xam ne maslaa bi ñu defante suñu biir te li ko waral rek mooy ak yéenante ak amuk sellal ak dimbalante ci buntu xam-xam bu demee ba mën a menacer diine ji di mabbu ay mbir yoo xam ne ñenn ñi dañ koy def te ñenn ñi di am yu bari yi ñuy seet ci diñ leen tontu war nañoo dellu ginnaaw te teggi seen loxo te xam ne bu ñu arrêté wut wala boog ci ñenn ñi bu ñu arrêté wut yi ñuy def di indi ay masala yoo xam ne maanaam yow yëngal public ngi ci jublu buñ ko arrêté wut wax dëgg yàlla day jàpp naa ni maanaam mbir mi dana sensé te it geneen xar kanam gu bees danañ gis geneen xar kanam gu bees gu bokk te kon yooyu nañ ko moytu loolu maa ngi koy adressé oustaz moderne na bàyyi shawaadul ulama yi muy for di ko indi ci penc bi te buy fatwa nay fatwa ci al masail al rajiha masala yiñ dëppoo bu gisee am masala am lu ko ci lënt nawoo benn Bachir faqih la man duma faqih nawoo sëñ Majnun al Aqil moom faqih la nawoo sëñ Rafiqul Kitab nawoo sëñ Imlaaq nawoo sëñ Abdul Qadir nawoo diw ñi nga xam ne suñu borom may leen ci wàllu fiq nawoo sëñ Rachid Cheikhna Rachid di suñu ne masala bi gis naa ko ci téere sàngam yow noo ko gisee bu doon yow ndax rajeex la wala dura lan la bu ngeen ci waxtaanee ba juboo ci bu ngeen dëppoo ci benn mbir bu ko defee nag nga mën koo jàllale bu ko defee yow di nga ci xam loo xamutoon sax ndax loolu mooy dimbalante ci wàllu xam-xam waaye yow dem Google tàppe ci benn masala mu dugal la ci benn shit ba indi la diw nee na nga ne madhab bi nee na loolu problème la te nag dama lay wax man mii di wax ak yéen ku ma gën a xam Google amut damaa xam Google ba ma gëree da di nag dama ko defut ab sëriñ rek
waaye nag xam naa Google lu waay indi wala façon boo ko indee man mën naa wax ni lii ci site sàngam nga ko jëlee xam naa ko bu baax a baax a baax dama ko xam bu baax a baax ndax dana ma dimbale ci ba ma yoroon ab téere boo xam ne liiruma ko maanaam dama ko yor ne te téere bi jotuma koo liir soxla ci benn mbir ma laaj Google fan la page ba féete bu ko defee ba ma joxeñee page ba ma dellu ci sama téere ba ubbi page ba loolu bokk ci li may dimbale waaye nag defuma ko ab jàngukaay comme ni ko wahabi yi defee def ko ab sëriñ loolu la ñuy bañ waaye Google moom mayoon la ci mooy yëpp huwa alladi xalaqa lakum maa fi l ardi jamian Google la ci duggaale waaye dem laaj ab masala Google te Google di benn penc moo xam ne ku nekk fay nekk chia yaa nga fa ak seeni fatwa wahabi yaa nga fa ak seeni fatwa léegi-léegi sax yow nga jël fatwa wahabi yi woo xam ne daa wuuteeg li borom xam fatwa te yow doo ko yëg loolu am na man gis naa fi koo xam ne fatwa koo xam ne asufiyank la chaque jour day xeex chaque jour mi ngi jàmmaar ak gaa yi te la muy sukkandiku ca buntub xam-xam loo xam ne daa génn cadre al masailul xilaafiya ci siti wahabi yi la koy jëlee te du gëstu ba xam wér na wéru loolu jar a bàyyi xel la nañ ko dellu ginnaaw te teggi suñu tànk te xam ne diine ji du ay fo du ay caaxaan di woote woo mu jaddit te jàpp naa ne sax jëmmi li ñu tuddee moderne dëgg la nit ku nekk am nga àq ci tuddee sa bopp du la neex wala bi du neex waaye boo tuddee sa bopp oustaz moderne bu pare di indi shawaaz loolu li muy tekki mooy dangaa bëgg moderniser diine ji daal ci gàttal loolu baaxut nañ ko moytu li nga mujjee wax nag oustaz moderne moo ko moom waaye la ko njëkk loolu ñëpp ko moom ñëpp kenn génnu ci ñun ñëpp tàmbale ko ci man nañu bàyyi masail shawaaz ulama yi ñu indi di ci sànq nit ñi ak di leen ci réeral nañ ko bàyyi dégg nañ fi ko wax ne laa yi nekk ci suratul ahzab suñ borom azza wa jalla wax ko ci wàllu jigéen ak muuru loolu waa kër yonent bi alayhi salaam dong la concerné yeneen jooyu ñëpp seen yoon newu ci ça veut dire jigéen gu mu nekk jigéen gu mu neex bu la neex nga bañ a muuru ndax loolu la yàlla wax yaa ayyuhan nabi qul li azwajika ba fa laa yem loolu waa kër yonent loolu mooy lan cib sufiyank mu indi ko waaye léegi loolu bu ko nit gëmee ba jëfee ko nag loolu lañ na woon danañ ko jàllale te it wax mu leer ne bu ñu arrêté wul yii xar kanamu maanaam guerre bi nga xam ne moom la ñu porté jàkkaaru wahabi yi dina changé ne mi changé mooy danañ tege wahabi yi ne le teg yeneen kuréel jàdd yi ne le jubli ci ñi nga xam ne ñooy indi masala yi nga xam ne dañ yàq ak ci anam buñ ko mënee nag danañ ko defee noonu ci suñu xalima ci suñuy bind ci suñuy xasida ci suñuy téere ci suñuy PDF ci suñuy xaatim ci suñuy audio ci suñuy vidéo danañ ko def lii mën a am mooy ñun ñëpp ñu ànd dimbalante ci xam-xam loolu mooy mën a tax ñu jàmmaaru gaañ yi loolu la ñu wax nañ ko jàllale wa hadal qadri wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira jërëjëf ñu ngi tuub baax ci kàddu bi jërëjëf sëñ Xaadim wax ji am na solo lool te li nga mujjee wax mooy wax ji ci boppam xam nga fii dañ fay ñëw ngir liggéeyal yàlla suñu borom li ñuy ñàkk xam-xam li ñuy ñàkk kàttan li ñuy ñàkk pexe dafa nekk loo xam ne nii liggéeyu bi yàlla la te ku ci teg sa loxo yàlla moo lay dimbale waaye première critère bi ngir mu réussir mooy sellal sëñ Touba li tax mu gën maa yéem lépp lu nit daan def da lay laaj loo ci jublu yow masala mi ngay indi ci penc mi loo ci jublu fekk nga ay nit ñu tënku ci am mazhab mu leer nañ ñu am ay kilifa ñu leen di jàngal ñu xam téere yi xam wuute yi tënku nga ñëw naan sa soxna mën ngaa def ak moom lii te mu leer na la yow mi ko wax sax moom waxaat na ci live ne moom wax na ko waaye pratique wul loolu gëmul loolu mooy lan kon yow quel est l'objectif lan moo tax nga indi ko ci penc mi bëgg indi ay waxtaan bëgg indi ay wuute te loolu li muy yàq moo ëpp li muy defar te ñun ñu am yeneen objectif yoo xam ne nii suñu dëkk bi sama genre gi ñoo fi bëri ñi nga xam ne jànguñ ba pare am fit di wax rek ñu war leen a jàngal comme que kenn mënta bàyyi wax ñu ne bala ngaa wax ba pare demal jàngi ku nekk di góorgóorlu ñii di ubbi ay téere di def ay dars ñii di def ay vidéo di leeral seen kéemte lay kattan di soññ mbokk taalibe yi ay ñeneen jug di indi yeneen naan imaam diw wax na lii ak Masamba wax na lii ma Demba wax na lii loo xam ne ni yow doo comprendre jubluwaay yi nañ ko defaraat jubluwaay yi mooy lan moo ñu tax a jug te yàlla man de Fatou xaaral ma naa la bàyyi nga àggale man de maa ngi tàllal sama loxo moom lépp lu ma wax albaab maftuux ubbi naa sama dënn ubbi naa sama bunt
lépp lu ngeen gis ma wax ko ci vidéo wala ma wax ko ci dara képp ku ci am képp koo xam ne da nga caa wuute ubbil naa la sama buntu nga leeral ko bu ma juumee nga leeral ko ci penc bi suñu borom boole ñu teyaa ba ji fay loolu moom man ma ubbi naa ko ubbi naa sama buntu am naa ci yaatu dënn ci sufiyank nag même kuréel yëpp même ku dul sufiyank man moom ubbi naa ci sama dënn léegi nag xeetu méthode bi mel nii wala xeetu défini yu mel nii ñu ñëpp buñ ko defee jàpp naa ni dina kii te it nañuy diisoo loolu mooy li ma waxoon léegi il faut naa la bay nga àggale moo leer ne xam nga li nga di wax moom da koy wax waxinu nañ bàyyi rëy gi la bëgg a wax mais dafa bëri taalibe moo tax mu naan man maa ngi tàmbali ci sama bopp dafa bëri ci ñun ñoo xam ne nii dañoo rëy bëgguñ ku leen corriger te ñun duñ dara sëñ wi dañ doon jàng ijjantu fii di def ay njuumte bu sa mbokkum taalibe gisee ne lii nga wax njuumte la duñ la ko wax léegi bu boobaa lu xam-xam di jariñ wala nit ñi léegi dañuy ànd ci ak naafiq di ànd ci ay yu kenn xamatul loolu nag bokkut ak ñu wute ci am masala nga am ci ay argument yu wóor mu nekk ci téere yi nga mais loo wax loo xam ne ni kenn mësu koo dégg ci àdduna ñu ne la lii amut fenn da ngay nangu ne tey da ngaa tarxiis daa nga fi def lu leer naa ñi nit ñi di ko apprécier nit da ngay nangu ne yaa doon góorgóorlu di def loolu Sénégal nag wala àdduna bi moo baaxoo nit ñi boo defoon téeméer lu baax boo defee benn njumte nit ñi ci la ñuy concentré wu mais yow li la tax a jug à chaque fois bu dee yàlla kese la soo defee njuumte da ngay nangu ne damaa juum parce que yow yàlla moo la tax a jug du nit ñi ñoo la tax a jug bu leen nit ñi taxee jug nag yow ci nit ñi ngay dem di wut ay programme ak di wut ku la défendre rek di wut ku man fii bi ma fi dikkee li may torox di néew xam-xam li ma njëkk a def mooy jël sama der bii jox ko addiya man sëñ bi lu ma waaye wax damay reetaan dégg ngeen fii léegi am na ñu doon commentaire saaga nañ ma ba tooy xeeb waaye dama laa leen seen saaga yi ñaaw na rek parce que loolu taxumaa jug li ma tax a jug mooy damay góorgóor di sàkku tiyaaba ak li may néew xam-xam li may néew kàttan danaa jéem a sellal teg sama loxo ci mbir mi bu ëllëgee ma bokk ci sag bi yàlla nañu ko yàlla nangul na sufiyanke loolu lañ ko xamee alhamdulillahi lazi min naa talab ixlaasa sax yéen masalikul jinaan Sëñ Tuubaa nee na yàlla lim sàkku ci ñun ixlaasa sax yéen ñu sellal jëf yi ba pare sàmmoon teeki teggin ñu ne ko yàlla mooy kan mu ne man yanzurul xulooba wa saraira yàlla li ca biir lay xool secret ak xol ba doona lazi min naa yakunu zahira nañ bàyyi zahir si ñuy jéem a defar te suñ baatin baaxut nañ jéem a bàyyi nit ñi ñuy bëgg a sàkku seen mbég te duñ sàkku ngërëmal yàlla loolu ay caaxaan la nit képp kuy wax am masala la nga jublu ca masala mi mooy yàlla fay la ci aw yiw yaakaar naa waaye xanaa yaakaar naa kenn waxut am masala ngir bëgg nit ñi tàggale rek wala ngir am envie wax nii rek te loolu moom mooy catal sufiyanke bu sellalu rek nekkutoo sufiyanke parce que jëmmi su tasawuf mooy ihsaan mooy lan liy defar sa digganteeg yàlla an ta'budallaha ka annaka tara comme ni ko waaju doon waxee fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka yàlla nañu yàlla dimbalaat maa ngi jox sama sëriñ sëñ Abdou Khadre après Jawfara après Sebe après Sebe Ben Bachir sëñ Xaadim da nga am looy sànni. waaw kay. damay wàcc sax xam naa léegi nii ndax. sëñ Ubaydu la daanaka. baala Ubaydu mu daaneel kon. waaw na daaneel. sëñ Ubaydu bismillah daaneel. li ma fàttali wax mooy. waaw. li ma fàttali wax mooy bu kenn jël live bi bu kenn jël live bi jàpp na live la bu jëm ci kenn. live bi dëgg dafa am ay masala yu maanaam live bi ay masala moo ko tax a jóg waaye du ay jëm moo ko tax a jóg bu lii jàllee lii liñ ci jublu mooy na yëfi leer ñëpp xamee ni lee demee wut ne lii mooy li wér ci Seydina Ali lii mooy li wér ci masala sàngam boo xam ne diw da koo jeqi bu jeexee jeex na bu subaa ña ko def bu ñu liggéeyee dara ci wahabi lu rafet ñun ñoo koy tasaare ñun ñoo koy républier ñun ñoo cay taxaw yàqul dara ci ñun nag dama yàqul dara ba tey ñooñu dañuy continuer nekk sufiyank ñun ñu continuer ànd ak ñoom yàqu ci dara waaye nag dañu nag ay nit bu ñu àndee dañuy laabirante di waxante dëgg jërëjëf sëñ Abdul Xaadir bismillah. ok salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu ñi si kaw ñëpp di nuyu ñi si suuf it borom xam-xam yi si suuf yëpp nekkuñu si suuf ngir ñoom dañoo amul xam-xam dafa nekk ni du ñëpp a mën a wax waaw noonu la demee waaye. damay delluwaat di wax alhamdulilahi rabbil alamin rek ndax lii rek moo ñu tere woon a nelaw ñun ñëpp nag mooy masala bi masala bi leer
leer nañ ni Ali yu ñàkkuta maandu it te musta tuumaal benn jigéen njaalo te it Sidna Ali kenn musu koo caw lii rek lañ soxla woon waaye du dara tey nag waxuñoo kenn ndax damay bañ Ibra Faati xëy meraat dima taf gaay di ñu saaga ak yooyu yëpp loolu laay bañ waaye waxuñoo kenn waxuñoo Ibra Faati waxuñoo Ben Basir waxuñoo ak ku munti doon rek ku jàpp ni Ali yi mus naa doon faasix ba tuumaal benn jigéen njaalo rek nañ jàpp ni loolu wérul lii rek moo ñu ñoroon ñun laneen ñoruñu suñu jëm yi jël nañ ko jox ko képp ku munti doon loola neex waxal ñun moom lu ñu wahabi yi wax si lu ñaaw du ñu kaneen waxee lu ñaaw ñu métti ñu rek jàppal ni lu ñu liggéeyal mag ñi loolu nangoogul lu ñu liggéeyal mag ñi nangoogul amul ku fi nekk rek si ñun te wahabi yi tafuñu la tuddee la yéefar ba bidaa ba tuddee nañ la lépp lu ñaaw loo xamante ne rek dañ koy tuddee nañ ñu ko te dara taxul rek lu dul bëgg giñ bëgg yonent beeku man mi tuddee Mame Ndiaye Savon nag waaw xoolal moo daa jiwaay waaw lu ne lañ ñu tuddee lu ne lañ ñu tuddee waaye ñu ngi wax ñëpp ak ku munti doon ak fu waay meree ak fu waay kontaanee wallahi alazim ñu ngi leen di wax ni ñun ñëpp benn lañ rek duñ xaritoo woon ba bokk benn néeg bu ñu tëju di fa fanaan duñ wutee si masala dañ koy leeral wallahi alazim duñ wutee si masala dañ koy leeral ma fàttali benn jour dafa am benn jëf bi ma def ma am benn aaya ju ma doon firi am ku ni ma déedéet arrêté loolu ma wàcc wallahi alazim Jawfara mii moo ne ma li nga def yàlla taxul su ëllëgee bul ko defati mais du ma fa nekk naan ko waa jaw maa ko mag nangam ak nangam amul droit mais dama xalaat ni jaw li ma wax dëgg la te bañ na ma am si mbugulum yàlla ëllëg te ma ne ko jaw loolu banaa ko du ma ko defati billahi wallahi wa taala te loolu du daara ngir ñun sufiyanke ñun ñoo mel noonu amuñu lu ñuy wute lu ñuy merloo amul tey du Ben Basir waxee dara ma ne ko loolu d'accorduma si wala lu bees la si man dañ si waxtaan ba mu leer nañ duñ paree xaritoo àndandoo continuer du yàq dara si suñu diggante ndax loolu boolewuñu teg si moo ñu lañ am lu ñu wute mu jàpp li ma jàpp bu demee ba indi lu leer kii indi lu leer ku nekk day jàpp li nga jàpp xam ni wute dañ see wute rek yàqul dara si suñu diggante waaw mais Abdou Khadir munul wax dara Ibra Faty na ko Abdou Khadir kaa ñu débat si li nga wax ma ne Ibra Faty sama noon la mais lu ma def ba ma naan Ibra Faty sama noon la Ibra Faty du sama noon man maa wax si pénc mi loo xamante ni nii lu bees la te ñoom ñu nekk si daara ji ñaar fukki at musuñoo dajeek moom ma wax loo xamante ni nii musuñu koo dégg dañuy dikk laaj ma li nga wax fu mu ne du ma leen waxee fii la ne ñu ni ma newu fa ñu wax si ba mu leer loolu daal alhamdulillahi rabbil alamin mooy masala bi leer na nañ pare nañ si duñ si waxati lépp ku wax si suñu jëmm yi baal nañ la te yàlla rek tax ngir jëmmi Serigne Touba ngir jëmmi si Hadji Malick duñ si waxati duñ si xastante lu waay am lu baax indi ko si tasawuf ñu yaatal ko ñëpp dem aljana ñun loolu rek mooy suñu objectif képp ku am lu la jaaxal si tasawuf samp nañ suñu ndënd pare pour débat ak yow waaye képp ku am lu ñaaw loo bëgg a teg si suñu diggante ñun xamuñu lu ñaaw xamuñu xuloo xamuñu xastante xamuñu xeex lu ñu benn problème lañ am mooy mbaam àll yi taxaw di jam tasawuf di leen tuddee ahlu bida ñooñu la ñuy jàkkaar lool débat ak ñoom leeral mbir mi ba mu leer waaye keneen ku am laneen ku fi indi luy salteel téye ko fële waaw du ma si am leen lu ma siy wax nag ndax li si waroon leer mooy sëriñ bi leeral na ko sëñ Obeid Rabbi leeral na ko ba mu leer nañ macha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla def ko mag ak ñëpp ñu mel ni moom si barke sallallahu alayhi wasallam di wax ni kontaan nañ leer na lii la mag ñi bëgg ñu ngi si am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax alhamdulilah rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillah sëñ Khadim. léegi si Abdou Khadir ñu ngi lay jaajëfal bu baax maa ngi nuyu sëñ Jaw maa ngi lay nuyu baax di ziar ak sëñ Cheikh naa sëñ Cheikh c'est bien Tidiane ak sëñ Cheikh naa ak sëñ léegi man li ma ci bëggoon a wax rek li ma ci bëggoon a sofaat rek maa ngi tuub nag mooy am na lu ma fàttal wax mooy ñun ñëpp nañ bàyyi xel ne wallahi am na ñu ñuy topp di nekk ci live yi di ci jëndi connexion
di yàq seen temps vidéo bu ñu dugal ñu koy déglu di ko partagé toppee maanaam dégloo wuñ ñu wala suivre wuñ ñu ay niqaas ay mbir wahabi yooyu seen yoon newu ci xam nga lu ñuy dégloo ñu wax lu nit di war a def ci diine après ñu répartir ko maanaam ñu dégg ñun ne nangam mooy atteem nangam nga war a def nangam mooy def ko defee ñi dem jëfee ko loolu man dama ci am lu ma ci xam carrément koo xam ne chaque jour saa bu ma wooyee rek su ma waxee ba dugg ci lu jëm ci lu nit war a def ak ñàkk def rek loolu la may laaj du ma laaj leneen c'est-à-dire loolu noonu la amee ci ñeneen kon gannaaw ci man mii la waxuma la ak Ibra Faate waxuma la ak sëñ Assane Touré waxuma la ak sëñ benn waxuma la si Abdul Xaadir waxuma la ci nañ ko bàyyi xel moo tax gannaaw nag nit ñi mel noonu am nañ loolu moo tax lépp looy wax te mu jëm ci fiq te fiq moom mooy li nga xam dañ naan dañ la koy wax léegi nga dem jëfee ñu ko dem def ko na nga ko xool segg ko bu baax a baax a baax a baax jërëjëf xam naa damay mujj wàcc de dama fi bëggoon toog ba affaire yi jeex mu fekkoon deuxième partie bu suñ benn moo amoo jot moom yow moom amoo jot waaw damay mujj wàcc de waaw kay Abdou maa ngi lay ziar Abdou waaw Abdou yow rek gëj naa la gis léegi maa ngi wàcc jërëjëf maa ngi leen di bàyyi am na mi demee li may def ba pare dinaa leen jëlaat incha allah dama am lu mu war a def jërëjëf incha allah yàlla la suñu borom fay waay bu dal sa fan kontaan nañ jaw fara nag sëñ Sall waaw maa ngi lay dégg xam naa gént Baye Diop di siyaare Xaadim lu muy firi da ngaa gént kan loo gént nga ne gént Baye Diop ma faatu di siyaare Xaadim di ko woo lu muy firi ya néew yi nañ bàyyi Xaadim bi ñuy woowaay loolu kay xaw ma ko moom waaye di yow mi firi yow mi kii kay yaa ñu ko war a wax dafa joxal keneen damay añ ko waa joxal keneen après yow sax damaa xamul looy def ci sa ci kaw laaj bi ndax yow damaa tàmbali ay dog di muslu ci yow fi mu ne nii ay dog yoo xam ne léegi semaine atijaani ñëwal après benn basi dafa war a tàmbali xam naa benn kii bu ndaw moom da ciy junj nii rek parce que daana ci ab silsila xam nga silsila boo ci nekkee doo mën a ñëw génn li nga kii léew incha allah atijaani yaa ngi fi d'accord macha allah xam naa du yàgg sax salaamaaleykum maaleykum salaam wa barakaatuhu macha allah maa ngi leen nuyu bu baax sëñ Xalil Rahman maa ngi lay ziar macha allah di la bëgg di la ñaanal jàmm ak xew di ko ñaanal ñëpp képp ku fi nekk macha allah di rafetlu kàddu yi nga xam te ne Oustaz Mbaye Rabbi mu ngi ko doon wax di ci leeral ay points yoo xamante ne wax dëgg fi yàlla jaar na leeral ñun nag wax dëgg fi yàlla lii rek moo ñu fi indi maanaam gëstu xam-xam gëstu dëgg loolu rek moo ñu fi indi kon wax dëgg fi yàlla live yi nii leeral yi am na ci solo lool ci tey moom dañoo jëloon ay note jël livre xaw ma sunu papier daal di bind joxe na tamit ay jàngat ak ay dénkaane yoo xamante ne war nañu ñëpp ñu bàyyi ko xel bu mel ne loolu tamit la ñuy dénk ñëpp rek ndax ku ci mel ne imam Saafi tamit waxoon na ci wax ju am solo ci ñi nga xam ne ñu ngi wax ci xam-xam mu ne woon nag mu ne ma nazartu ahadan illa waliktumu an al xaq zaharat min lisaanihi fa xiila lahu fi zalik xaal in zaharat min lisaani alimtuhum walaw ara nafsi wa in zaharat min lisaani ansirtum an ara nafsi imam Saafi dafa doon wax ne musuma werante kenn ci xam-xam lu dul ne maa ngi mbébét dëgg gi feeñ ci làmmiñam mu ne su dëgg gi feeñee ci làmmiñam loolu moo ci doon jubluwaay gi ndax duma ci mën a puukarew di ci kii sama bopp dinaa mën a jël leçon pour ëllëg mu ne nag su fekkee waxtaan nag moom ci xam-xam ba dëgg feeñ ci sama làmmiñ su boobaa man Saafi damay ragal ci sama bopp kon tabaarkalla loolu la ñuy yàgg a dénk képp koo xamante ne yaa ngi waxtaan ak sa mbokk jullit ci xam-xam mooy ne toujours yow miy wax na nga yéene sa morom kii wax ak yow Ibra Faati biy wax ak yow wala Xalil Rahman biy wax ak yow dëgg feeñ ci moom ala kulli xaal ñu bañ koo def daal concurrence kon xam nga ne kon Imam Saafi bu demee ba wax lii moom du mës a taxaw di concurrence wala keneen koo xam ne da doon day waxtaan ak moom ci xam-xam wala muy noonu moom ci xam-xam
kon tabaarkalla yooyu daal la ñuy fàttali suñu mbokk jullit ñoo xam ne ñun ñëpp benn lañ boog ñun sofiyanke benn lañ ñu tàppewaat xol yi yàlla na yàlla tàppe xol yi gën a tabaarkalla yeesal ngëm yi ala kulli xaal lépp lu ñuy def rek ñu def ko li wajhillahi taala waaye ñu bañ koo def mukk ngir buzz wala bëgg nit ñi xam la wala bëgg siiw kon ala kulli xaal ñu ngi leen di ñaan jàmm ak xéwal xam naa foofu la ñuy daanale incha allah. kontaan nañ jërëjëf waay wax ji rafet na la léegi da ngeen ma yéen modérateurs yi man mënumaa yóbbu sëñ Seexuna bi dama bëgg ngeen yóbbul ma ko ci kër gu mag gi ma barkeelu ci jëmmam ji tedd ji sëñ moo gën ngeen jël célibataire bële teg ko ci kaw sëñ bi li ñaaw dara léegi maa ngi tub baax sëñ jëf jël aca léegi man de sama téléphone bi yàlla ma ci yàlla suturaat rek batterie baa ngi wàcc de jëf jël yaa ngi fi seet naa dañ ne ma 30 modérateur laa mën a am te am naa 30 modérateur il faut ma dindi keneen doog laa dugal xaaral ma xool ku ma gën a yeb fii jaw fara daa mel ni man ngay wàcce non pas wàcce modérateur yow bismillah yow kay yaay kilifa gi non man yàlla tere xam nga ni duma fekk sama sange yi di wax ci seen kaw baal ma sàlloo ak saarek ak fettasu ndeysaan bismillah léegi kon ku ci toppaat sëñ Seexuna Saaliw dama koy mujjee jox parce que damay bànneexu ci moom jaw fara pare nga lekk jëmut fenn moom day taxawaar rek keroog ci ab sëriñ la nekk naan sëriñ bi dama yàq xam nga ab sëriñ la xam naa ne maa ngi si suuf di teelu di tapote waa léegi Ibra Faty mën na ma daal di di tapote maa ngi maa ngi si leen suuf di tap kon ñu rotal ci waaw Seydou Xaaral mën na maa ñëw wala waaw waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax yéen waa jotaay bi yëpp Ibrahima Faty boo paree nag nag ma leeralal lan moo sëñ waral Seexuna Saaliw laa leen wax sa yaram bi tàngoor laa wax ma ne sa yaram bi di tàng guddi timis gi ah comme da ngay dem ci ay jabarkat ñu ma di yóbbu sama turu teg Seexuna kii suñu Seexuna Ibra Faty day dafa doon tooñ fekk ma sama benn live benn mara ma ne ko xoolal ma ay mbiram waaye nee na wax tàngoor yaram bi muy yëg timis gi fan la ko dalee ah daa junj de mais am na solo kon am nañ mbégte loolu wax dëgg yàlla bu ma gisee ma xàcc man am jabarkat damaa mën a gis ma di taal bi sëñ Tuubaa mais am nañ mbégte Ibra Faty ci live bi ndax objectif bi nga ci am mooy maanaam leeral dëgg ak wane na ñun ñëpp benn lañ man ñaari yu jàngat yooyu képp laa si am te képp kuy commentaire tamit commentaire ñu ngi lay ñaan rek nga commentaire si loolu mooy nga wane ne ñun ñëpp benn lañ dafa am ay njuumte yu amoon si penc mi dama ba jot a Njaay ñu ñëw di ko leeral suñ paree dañuy wëlbati ko continuer si liggéey bi ñu nekkoon te ñu jàppante te ñu bëggante li sëñ bi wax wax na dëgg lépp lu waaye def ngir yàlla def ko ngir yàlla waaye ak ko réew sëriñ bi amul njariñ ak gis leen ma amul njariñ ak damaa bari xam-xam amul njariñ amul benn njariñ te loolu taxul nit ñi weg la taxul nit ñi teg la fu la tegu taxul nit ñi yóbbu la foo eggul moo tax ànd bi ngir yàlla na sëriñ bi rek tax maanaam na sëriñ bi rek tax bu dee moom moo ñu boole bu fekkee nag leneen nañu boole sëriñ bi kenn ku nekk la boole loola bu jeexee rek yi ñaar ngeen tàqali ko mais bu leen sëriñ bi rek boolee du ngeen mas a tàqali ko Abdou Khadir loolu mu wax ci man dëgg la def na fi njuumte boo xam ne man maa ko woo ne ko sëriñ bi yow kan ngay jaamu te boobu nee na ab maaraam moo ko woo ne ko wàccal live bi te dañu doon leen leeral dëgg loolu nag waroo cee xool sama maaraam la ak sama móodu la da ngaa war a wax dëggu yàlla gi voilà moo tax ma ne ko sa waay yow ab jullit nga wala lan nga mu ne ma ab jullit laa ma ne ko kon war a wàcc live bi parce que dëgg buñ koy leeral amul kenn ko tax nga koy wàcc voilà daa am kilifa rek doon mën a damay wàcc waaw daa am kilifa de waaye man de dama fay nekk ngir ñi nga xam ne dañuy am kilifa ba pare di xaw a bàyyi di dina yàlla ji man ñooñu laa fi nekkal képp ku fi def rek bu soobee yàlla moom dinaa dal sa kaw yow man ngaa jàpp ne loolu mooy dëgg fekk li sëñ bi jàpp mooy dëgg te man li sëñ bi jàpp laa gën a wóolu ci li nga jàpp yow yow xam nga da ngay daanu jël mën a yow bokkuñu man damay seetantal te yow da ngay daanu jël mën a yow bokkuñu mais am na solo kontaan nañ ci trop Abdou Khadir wax ji rafet na Oustaz Assane tamit wax dëgg yàlla nit la ku baax yàgg naa taxaw di défendre sofiyanke yi yàgg naa taxaw di daal di taqdis yàgg naa taxaw sofiyanke yi ñoo ko daan dooleel jamono yëla muy taal live ñoom ñoo ko daan dooleel ñoo ko daan dem muy am ay 2000 nangam ñëpp daan yëg di waxtaan waxuñu ak moom de yaa ko fi tudd de waxuñu ak moom de wax non waaw diglu leen rek diglu leen damay wax ne ñëpp benn lañ rek damay wax ne ñëpp benn Abdou Khadir sànq tudd naa la wax si yow lu rafet mais loolu dara néew si sànq tudd naa la wax si yow lu rafet moom tamit dama ne ñun ñëpp benn lañ même que na le oustaz moderne moom it sofiyanke la bokk ku baax la
ñun ñëpp benn lañ sëñ Xaadim dafa jub rek jubbanti ñëpp pour ñu tege si yoon ñu mën a nekk benn loolu mooy li nga xam ne moom moo am kon nag yàlla nañu yàlla defal loolu ñun ñëpp di dëppoo nekk benn imaamu Shafii nit dafa ñëw ci moom jaa rajulu al imaamu Shafii xaala lahu fulaan yaskul ba siwi fa isaa xajala fan sarab ila axiril riwaaya nit dafa ñëw ci moom ne ko comme Abdou Khadir ni gars yi def rek dem ci Abdou Khadir ne ko Abdou Khadir sa waaye de taal na live ma ngay daal sa kaw imam Saafi ne ko lan isa sa sadaqte fa anta na maam bu dee wax nga dëgg ab rambaañ nga fa isa kasaba fa anta faasix bu dee da ngay fen ab saay-saay nga képp ku ñëw si yow di la jox information que nga koy yóbbul kooku rek maanaam kooku mooy seytaane bu mag bi diw wootante suñ biir diw ma ngay deflee diw dalaa yëpp kooku mooy seytaane rajim Ibra Faati kooku nga war a wax auzu billahi nga xool kii def loolu nga jox ko man nag Soufiane bu koy def da ngaa xam Soufiane bi def loolu. waaw après naa la ko wax après naa la ko wax naa la Soufiane ki koy def. boobu nga waxee dugg bi yaay seetaan soo ma waxee moom. waaw am na solo maa ngi tuubal ñëpp voilà di jégalu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm yal na yàlla def yokku jàmm ci Soufiane yi yal na yàlla tàpp xol yi voilà ñun ñëpp yéene suñuy sëriñ ñu topp ci suñu ginnaaw jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf waay Jaw xam nga bu tooñante yeeg yëpp jàllee. ñun dañoo bokk luñ mënta séddoo mooy Jaw mii mën naa ko jàpp wax ko lu ma neex waaye buñ nekkee ci suuf ay mbokk lañ ay xarit lañ ay mbokki taalibe lañ dadi rek nag yenn saa yi sama genre gi dañuy bëgg a yar nit ñi ci kaw te Sëñ Saaliwu Mbàkke sëriñu Sëñ Seexuna mi dane woon yaradi ko ma ngi tàmbalee ci yar kuñ la yarloo wut dangaa bëgg a ñëw fii di yar nit ñi bul yar kenn yow yaral sa bopp ba ku ñëw nga mën a ànd ak moom mais boo amee dëgg booy wax ko teg lu leer fii moom ku fi teg dalil doo am ak kenn problème penc mi kay li ñuy bañ mooy nga wax fi wax joo xam ne ni sa waxi bopp la ba pare bëgg koo kii nit ñi te loolu bu amul rek ñun ñëpp ci jàmm la ñuy nekk comment ciy tegaat li saa rifaati commentaire yi may sànni xeer nag jégal naa leen man jikko yonent bi laa yor jégal naa ñëpp yow benn jikko yonent bi ñii dañoo am ak kilifa nga leen nga dal bàyyi seen kilifa gi ngeen di dal fii ba ay politique nga fi bëgg a dugal ci réew mi yow xaw ma da ngaa soxla ay kayit États-Unis xaw ma waaye danaa wax Sonko mu bind ne nañ la rapatrier comme nañ defoon waajur. walaay jégal naa ñëpp damaa jëfandikoo ayab wala tastawi alxasanatu wala shay'a idfa billati hiya ahsan fa iza lillazi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamid foofu loolu laa jëfandikoo macha allah. jërëjëf maa ngi wàcc xam naa maa ngi wàcc maa ngi leen di bàyyi jërë ngeen jëf am na solo. lisaan ñëwal sëñ Seexuna damay bànneexu ci moom moo tax dama après. bo sekk ndaanaan ab célibataire la xaaral ma xuraan ñëw moo ko def sekk doog a ñëw. ok. man damaa ñëwoon di siyaar sax xam naa ne du ma fi yàgg de. mais masala mi yow loo ci wax léegi kon lisaan mayu masala mi daa mel ni jotoo ci woon a def vidéo wala sëñ Seexuna. bëggoon naa cee def vidéo tey de waaye damaa xawoon a jàpp lool. waaw yow de moom boo leeralee rek lépp leer moom. subhanallah loolu de xam nga ni yaa ngi may daanal ci kekkili de yaa ngi may tungom ba ca kaw fas yéene ma daanal ci kekkili. macha allah damaa xam ni fu lisaan lekk xaadimul xuraan nefa Abdou Khadir nefa nga nefa Ubayd Rabbihi nefa Majnun nefa Seexuna Rasid nefa ñu ak ñëpp jaw nefa nga bëgg ni man su ma leeralee mu leer la ilaha illallah. foofu de man doog maa fa xamul lu ba reeree léegi lisaan ñëpp lisaanu xaal. loxo gën a joxal laasana wóoru wahabi yi laasana. ñëwal laasana. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp suñu Abdul Xaadir beexu naa daa yëpp fekk naa naan tuuti sa micro tuuti fekk tey micro bi day def bruit. waaw ok maanaam waxtaan wi am na solo lool xam-xam bi feeñ na même aussi tamit suñu Xaadim fi mu daaneel am na solo xam naa nag man moom yaakaar naa danaa bokk ci kon ñi gars yi njëkk a raddu moom ndax ana sus maam doy na waar daal doy na waar gars yi dinañ dama am xorriya ci sama ay mawaaxif mais ala kullin li Sëñ Asan doon wax wala astafurlah sax maa ngi jégalu sax maanaam comme masala bi Sëñ Xaadim doon waxtaane mooy masala Imaam Ali bi yaakaar naa lim ki wax leer na te comme ni mu ko waxee bi muy daaneel daanaka jërut sax ñu ci taxaw lu yàgg-yàgg sagam moom mi ko wax jëm boppam
mënu kaa indil benn delluwaay lu mooy benn téere bu ñuy wax al islam bi la masa fa la ko fekk benn paa boo xam ne ba mu juddoo gut paa 1917 bind ko wax dëgg yàlla wax jooju moom daanaka jëru taxaw bu fekkoon sax dane waaw bu fekkoon dane fekk na ko ci téere yu njëkk ya kenn ca gaay wax ko comme saxaaba yi par exemple wala boog comme taabiina yi wala boog sax borom xam-xam yi 5e siècle 6e comme jëm kaw waaye nag sagam paa boo xam ne ci jamono jii la juddu dem bind ay waxam ne Imaam Ali dañ kaa cawoon wax dëgg yàlla yaakaar naa wax jooju moom paa bu ñëwoon bëgguñu kaa saxalal sax dana sonn maanaam moom paa bu ñëwaatoon bëgg a saxal loolu dana sonn moom paa boobu la ñuy caw. moom paa boobu waxuma laa nag waxuma laa nag benn waaye ñoo net li kon li gars yi di wax naan iqra kulla shay wala tusaddiq kulla shay maanaam boo demee bay jàng moom mën ngaa jàng lépp waaye nag du caa gën a lépp luñ fekk ci téere gi wër na déedéet. te lisaan foofu xaarim dafay wax lu am solo gis nga man mii bi may doog a jàng tasawudu si xaar bu ma demaan julli àjjuma paa bu ma fekk nga am noo toogee nii wala ngay kii ma lay jéem a corriger naan la paa boo demee ci téere yi lii lañ wax nee na àjjuma boo nelawee sa njàpp toj naak réew ba dof maanaam si téere ngay doog a jàng mel noonu maanaam sëñ bi boobu foofu marxale la boo xam ne boo fi tollee maanaam man mii may wax yoo xam naa ne tollaguma fa sax nag sax moom jàmbaar la waaye marxale boo xam ne boo fa tollee yow sëñ bi da ngay tàng sa deret ji day génn yow moom yow maanaam te boole ci nag li ci gën a doy waar mooy li ñu tuddee complexe moom da nga koy am yow pour yow maanaam arabe moom lépp luñ ci bind rek wér na tey jii gis nga dootoo jaamu yàlla maa ngi lay jégalu dagg yi de maanaam boo nekkee ci julli gi yow nit ñi rek ngay xool man dama daan pare julli àjjuma di corriger ay nit naan noo boo defee nii war a si jot baax da salaam ak boo defee nii da ngay xam la salaam loolu ma dugg ci te fekk dara xamuma ko yéen sax am na maa ngi fàttali benn bis ma wax waa ba pare rek dafa noppi rek dem xam naa danaan kii ndeysaan day doog a tàmbali jàng rek jaar naa ci lim jaar fekk yow yaa ngi corriger nit kooku mën naa jàngal seen waa kër gépp continuer wallaay loolu la de kon daanaka wax ji leeroon na ñu xam naa daal fi gars yi daaneele mën naa bàyyi xel mooy lënt njaxas yu mel noonu moom maanaam daanaka penc mi du palaasam njaxas yu mel noonu penc mi du palaasam ku jàng ba gis ko ci téere daanaka nga yemale ko ca fa nga ko jàng xëy na sa wërsëg la boo ko mënee tasfix baax na boo ko mënee tasfix nga jàpp te la nga koy jàpp maanaam bu fekkoon lépp luñ gis ci téere jàpp na lu wér la waaye xam nga loolu koy dajji nit mënoo koo def ndax bët bu seet yow nga taf téere di ko dajji par exemple mënoo gëm ne téere yëpp Ibra Faty lisaan mi li muy wax nii boo demee ci Siraaju Salik ci sarx bi fi muy waxee ci weeru koor waaw am na loo xam ne moom defe naa ni moom ba ma ko gisee booba laa ca nopp moom loola moom xaw ma kañ la waaye du ma ko gaaw a teg ci penc bi moom loola moom ba tey fi ne damaa ëlëm man te ku bëgg a bàyyi xel loolu boo demee ci fi muy jàngalee weeru koor yi nga xam ni mën naa am ba noppi te sa koor du yàqu dem leen si rajo Salim ngeen yër diggante boobu di ngeen gis li ma leen di wax. mais man démb rek da rawdatul muhibbin am na partie bu ma fa lire maa ngi ci naroon def vidéo mais damaa dem am yàgg sama lisaanul xaal comme mi yedd ma ne ma loolu bu ci def vidéo mooy bi muy waxee koo xam ne maanaam ci al istimnaaw yow xam nga li may wax. alistimnaaw ci bëccëgu weeru koor tabarkàlla xam mooy xaadisatu siriya waaw xam nga wax na ci lu doy waar loo xam ne nii du yàqu ko nee na mën nga koo def ci bëccëgu weeru koor mais dama ne lii su ma ko defee waxee danaa jam waxaadis yi mais après répercussions yi ci ñi koy jëfee mën na maa topp daal moo tax ma bàyyi ko waaw yu mel noonu day faral di am lool yi moom day faral di am lool man de ba ma ca yemee boobaag léegi yàgg na nag bi may jàng si rajo Salik la ko njëkk a liir ca yooyu jamono mais yenn saa yi day jékki-jékki ñëwaat sama xel mu ubbi war ko nii saytuwaat ko tiimaat ko xoolaat ko daal ni waaw borom sarx bii moom lii mu wax nii maanaam lan mooy tegandaay li wallaahi kéemaana ngoog de su ma la liiraloon ba tey sax sa xel dana am fu mu dellu sa xel dana dellu ci ay tegandaay yu baree bari ci wàllu fiq ci lusigu fiq maanaam nga xaw a nangu tuuti waaye da ngay jékki-jékki rek am lu sa xel demaan nga lànkaat bu mel noonu moo ma ca dal nag moo tax ma tëj saa kii yenn saa yi de noppi ci da ciy baax lool maanaam si sew naa waaw bu fekkoon lépp luñ fekk ci téere yi wax ko xam nga par exemple am na
benn téere mooy téere boobu nga xam ne yenn ci lisaan dooma baal ma liiral ko nas Ibn Xayyim bi naa dane ñëw wa amma masalatu man xaafa tashaquqal unsayayhi dama ko firi nag wa amma masalatu man xaafa tashaquqal unsayayhi la wax tashaquq xar wa annahu yubaahu lahu al wat'a fi ramadana Allah فهذا ليس من فهذا ليس على إطلاقه بل إن أمكنه إخراج مائه بغير الوطء لم يجوز له الوطء بلا نزاع وإن لم يمكنه ذلك إلا بالوطء المباح وطء المباح نغير لنكو فإنه يجري مجرى الإفطار لعذر المرض دكو قياستي فإنه يجري مجرى الإفطار waaw لعذر المرض maanaam ku feebar da su ma yaqdi zalikal yawma mais na day fay bis booba nag xam nga lii bugguma ko wax benn waay toog rek daat ne day war ba ngoon jot ngay war ba bëccëg ngay def sa affaire yi mbaaw xoox yooyu xam nga loolu baaxut xam nga si mbir li nga wax ne du am dolli man sama classe bi comme ñi nga xam ne xëy na dañoo topp seen xam nga tey du ma ko vérité gars yi du ma ko vérité waaw ñi nga xam ne dañoo topp seen bànneex presque roxas yi li suñu tubaab doon wax ca ma xaalixul niiraan bu ma juumut mooy di wattandiku roxas yi yomb yi ko wax xëy na mën naa am fu mu ko xiyaas nga teg ko fa mais dafa nekk bunt boo xam ne xam nga boo gisee mësab Malik li tax ma téere baa ngi ni akam ko la boo gisee mësab Malik par exemple li tax mësab yi xam ne moo gën a ci mësab yi par exemple mooy li ñu tuddee chaddu zarair am na loo xam ne xëy na xamut waaye nag buñ ko ubbee mën naa jur ak yàqute léegi mu ne la sagam lii mën na àggale ci yàqute léegi dañ ko far xaraamal benn maanaam lu am solo la loolu lu am solo la ci doon ndax li usul yi di wax ne maa yu addi ilal xaraami fa huwa xaraam lépp luy àggale ci lu xaraam mën nañ kaa jàpp muy lu xaraam dégg nga mais comme tey ustaas yenn ci ustaas yi sama classe nga xam ne jànguñu lu bari ñoom parce que li ñuy wax naa albaabu isaalam yu jumaa turuqahu laa yufham maanaam buntu bi pour nga dégg ko faaw nga dajale ci ñëw lépp ñoom masala bu njëkk yam rek doy na leen sëkk maanaam tey li gën a yàlla aqrabul umuur moo leen gën a ñor li gën a tumranke ci mbir yi maanaam maay fàttaliku ay jamono yàgg ma duggoon ci benn maktab waa bi am benn téere may xool ba gis fa alfahisha fi wajhi axar bi Aïcha mooy téere boobu waa Aïcha di ko wax lu ne ma ne xaaral ma jël ko lii man li ma koy njëkkee li ma koy lii dama am pas-pasu ne nit kii ma mënti wax lu ma jàpp ndax damaa jiital ne kii daal xam naa ne benn noonu waa Aïcha la benn chia boo xam ne nangam ak nangam waa fi la mais dama mujj yàgg ma gis ne li may liir ni doonte gëwuma ko waaye day def jeexit sama bopp ba bu ma gisee ko wax saxaaba yi nag saa yi du ma féete fenn du ma toll fenn ba léeg-léeg sax mën naa juum wax saar yu mel noonu nga xam ne dëgg la njuumte yi mën naa am ci comme asaatisa yi mën naa am ci kutub bi foofu al gars yi bind téere yi lay soo maasuumin maanaam nit ku ñoo xam ne bari nañ ay njuumte ñu def léegi nag yow bu fekkee xam ne woo lii njuumte ak lii lëgën mooy foo gis masala garit nga daw bàyyi ko bañ a indi yenn ji li fekk nag mënoo taxaw di taxee xam ne lii kat wérut waaw kay xam ne lii kat mooy lii te loolu fi wax dëgg yàlla suñu ustaas yi bari yii nii moom xàmmewuñ ko waaye da ngay gis koo xam ne leeral nañ ne masala bi tey la koy njëkk gis dafa indi ko ci penc bi taxawoon ñeme cee neqaas te da ngay xam ne kii moom c'est la première fois mu gis masala bi comme masalatu dubur par exemple masalatu dubur al waqu fi dubur aw comme ni masala boobu mais man mboolem sa gars yi ñi nga xam ne ñoom la tudd par exemple ñoom la lisaan na masala boobu daa mel ne suñu bët si war na cee ñëw kon naa bañ a dugg foofu lisaan daa mel daa jàpp moom itam masala muy ma tax nii moom la waroon a waxtaane après lisaan asalaamaaleykum wa rahmatullah abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur